alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Saddid lisani nawwir janani safi amani wazid bara'i. Barki Mame Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki téléspectateurs yi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina mbokki taamu seen télévision Lamp Fall di fi teewloo jotaay Mame Cheikh Ibrahima Fall di Jazboul Mouride ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax tàmbalee ko si Cheikh Mouhamadou Mountakha mi toog jotaay Serigne Touba Khadim Rasoul di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér di nuyu ak a ziar Serigne Cheikh Jëmb Fall ak di ko ñaanal bu wër suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér bi fi Mame Cheikh Ibrahima Fall di beral nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Ngunda Fall mii suñu yaakaar tey ak ëllëg di ñaan suñu borom kàttanal ko ba li maam yéene liggéeyal ko maamam Mame Cheikh Ibrahima Fall defee ko nu kawee njortam te ànd ak mbokki taalibe yi mbokk yi tey di beral nuyoo ak ziar borom jotaay bi di Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbacke mi toog jotaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér xam ngeen ni suñu ko tuddee xel yëpp dem si bis bu màgg bi nga xamante ne mbokk yi moo nekk suñu kanam di bisu màggalub Daarul Quddus tax nag seen jotaay Jazboul Mouride ànd ak sama jëwriñ Serigne Mamadou Ndaw Baye Fall fas yéene baaxantal niñ ko daan defee at bu nekk waxtaanee jàmbaar joojee nga xëy ni boo ko waxtaanee nga mboolem yoonu murit ci taxawaay bu am solo beeg lépp rek waaye digganteem ak sangam bu suñu sang bu tedd ba di sëriñam di taalibeem di léppam di Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina loolee nag ànd fekk ay kilifa ay jëwriñ suñuy sëriñ di ñu baax wax dëgg yàlla ànd ak ñoom jotaay bu tedd bi di ziar bu baax a baax Cheikh Moustapha Ndiaye al Karim mi nga xamante ne ñu ngi ko duppee turandoom ba sëriñam ba di léppam di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke al Karim kon di ko ziar bu baax a baax waaye am mbégte lool dalal fi boroom xam-xam di Serigne Cheikh Diop Taïf mu baax mi nga xamante ni ku tudd kenn dootu ko présenté si yoonu Mouride rawatina ci Daarul Quddus kon di ko ziar bu baax a baax sëñ Mamour xam ngeen ni suñu tuddee jàmbaar yi kilifa yi jëwriñu tedd yi nga xamante ne tey jotaay bi moom jotaay Daarul Quddus la ñu ngi lay ziar bu baax. jërëjëf sëñ Aline Badara bi di la ziar bu baax a baax auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ma balaa'i wa ma amradi wa bulidatan li amradi wa ansirara xalq wa rasa bina wa satan gannaaw bu sant yàlla julli ci yonentam bu tedd bi di ñaanal suñu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér tey ñaan suñu borom dolli ko kàttan ak wér waaye naalam lépp mu yeggale ko ba sumbul neen di ko siyaar bu baax te di ko ñaanal di wax ne xam na fan yi moom njaareem am nañ gan ñaan suñu borom rek ndax ku tedd ki fan yi yëpp ñu ngi koy dégg foofu ci njaareem ci kër ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim kër foofu nga xam ne li ñu fas yéene waxtaane tey dina bëri luñ ci mën a junj loo xam ne foofu la xewe woon di sant bu baax nag di ziar mbokki njaareem yëpp ak mbooleem murid yi nga xamante ne bi ñu ngi fa tey yàgg dund mbégte waaye di gën a dund mbégte nag ci teewaayu Cheikh Mouhamadou Mountakha di ziar bu baax a baax suñu bàjjen suñu sëriñ soxna Bali mu Cheikh Mouhamadou Mountakha di sant bu baax nag gannaaw bu ñu ziaree sëriñ Mountakha di ñaan mu yàgg fi waaye di ziar bu baax sëriñ Cheikh Jëmm ñi nga xam ne tey moo fi Mame Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf di ñaan yàlla mu yàgg fi lool te wér waaye beral ni ak ziar ak ñaan sëriñ Ahmadul Mokhtar mi nga xam ne tey suñu borom dogal na moo fi Cheikh Moustapha al Karim ñaan suñu borom mu dolli ko wér ak kattan ñaan suñu borom ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ñu ngi koy waajal ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim gën ci alhamdulilahi rabbil alamin te lépp luñ ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa nangul na ko di ziar bu baax a baax nag tey suñu ñaari jëwriñ yi nga xam ne ñoo ñëw ci jotaay bi ndax ñoo moom jotaay bi muy Cheikh Moustapha al Karim Cheikh Moustapha Ndiaye ñu ngi koy ziar bu baax a baax tey ñaan suñu borom mu doon ko taxaw bu baax a baax di rafetlu ab liggéeyam ak yëngoom nag jëmale ko ci di setub Serigne Darou Assane Ndiaye waaw parce que moom bëri cër lool moom koy da nga naan di setub Cheikh Ibrahima Fall rek tabarkàlla mu ngoog Serigne Darou Assane Ndiaye Cheikh Ibrahima ñëw na si jotaay comme moom ci jotaay mu la ñëw ndax moom ñette ko seq tey ci biir jotaay mu Cheikh Moudou Moussa Serigne Darou Assane Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi lay ziar bu baax Cheikh Moussa day ñaan suñu borom doon laa taxaw bu baax a baax nag ci dimbali ak taxaw gi nga taxaw mboolem jàmm ñëpp rawatina nag murid yi ak mboolem jullit ñëpp ci taxawaay yu am solo yi ñu ngi ñaan sunu borom doon la kàttan bu baax a baax a baax di ziar bu baax sëñ Cheikh Diop Taïf moom nag di jàmbar di borom xam-xam di da jottal nuyoo ci sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan moom itam xam nga ne
daanañ ko ànd ak moom fii saa su nekk at mu jot waaye dañuy wax saa su nekk rek ne yéen da ngeen di ñoo xamante ne bii da ngeen a mënut a ñàkk ci jotaay yi ndax lu wér lañ bëgg di xam lu wér lañ bëgg di dund te loolu itam ku am seen jëmm ngi rek day daal di am loola te loolu bi ñuy dugg léegi am nañu ko woote firndeel ko ñu ngi lay ziar bu baax tey ñaan suñu borom mu dool la kàttan bu baax di defar lu xam-xam bi ak gëstu yi ak leeral yi itam saa su nekk di beneen nuyoo booba ak si Cheikh Fall Taïf moom tam di taxaw bu baax a baax liggéey bi di jàmbaar te jaar ci jotaay bi di ziar mbokk yi ñu ko àndal yëpp nag di leen jaajëfal baax di am mbégte bu baax sa ñaarin badara ci tey ñaar ñi ñu fas yéene waxtaane dañuy lenn muy Cheikh Moustapha ak Cheikh Ibrahima Fall ndax Cheikh Ibrahima waxoon ne li ma taxoon a jóg mooy wane Sëriñ Tuubaa ko ñëpp umpale te loolu leer na ndax ku ne xam na ne wane na sëriñ bi ba àddina bépp xam nu ñuy def ba jëriñ ci moom sëñ Moussa Ka wax na lu tuuti kon mu dem fekk sëriñ bi lëm biram ba kenn du mos ci baatinam lu dul ci bis ba ñuy texe Cheikh Ibrahima waxoon na waaye nee na ba ca topp nag mooy taxawu Cheikh Mourou Moussa fa jàppale jafe kon loolu itam ku xam-xam ne dund nañ loo xamante ne bii taarix jot na ci ñu war ko waxtaane tey nag ku am gëntaraani comme ku am gëntaraani nag te sëñ Moustapha Ndiaye ngi ni toog sëñ Cheikh Diop Taïf a ngi tey moom dañoo fas yéene waxtaane jëmmi kan mooy Cheikh Mourou Moussa ci dundam ci jaar-jaaram ci liggéey sëñ Touba bi ak ci bi liggéey bi ñëwee ci loxoom nga xam ne sëriñ bi dem na ci suñuy bët gisatuñ ko waaye Cheikh Mourou Moussa taxaw na waaye nag ñu dimbali ñu itam ndax xam nañ lu wér man tey damay fas yéene booyal ataaya ci wet gi rek su ko defee bàyyi leen ndax ku am gën tëraan yi ñetti at yi nga xam ne Cheikh Ibrahima gunge na ko sëñ Mourou Moussa muy 1927 bi sëñ bi demee mu def ak moom 27 28 29 ba 30 Cheikh Ibrahima topp ci kon loolu it du ñàkk danañu ko mën a dimbalee ngir am lu ñu ci ay leeral te wóor nañu ne ñoom yor nañ ci lu wér loo xamante ne bii tey àddina jàkkaarloo ak ñun am lu ñuy xaare te tey suñu xel dal na bi nga xamante ne bi ñaari jëmm yu teew yi ñaari jëmm yu am solo yi teew nañ fi jërëjëf sëñ Mamour si tàmbali gi xaddima bi di introduction bu am solo bi di la ziaraat bu baax a baax tey bëgg lool saa su ne rek ndeysaan ci taxawaay bu am solo bi liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na sax dàkk barki maam Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Moustapha Ndiaye nu ngi lay ziar bu baax di la dalal di la wax salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah أنا دي وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الحمد لله رب العالمين إنا بنو سنتي سونو borom julli ci Moustapha alayhi salaam santaat bu baax Cheikhuna al Khadim Khadim Rasoul suñu yaakaar tey ak bu ëllëgee di nuyu ak di siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaan suñu borom bàyyi ko fi damay ko fanul gudd lool wa ànd ak bu wér di ko ñaanal cheikhuna wal wasilatina Cheikh Amadou Muxtaar Mbacke ma xawlahu ma Muxtaar di ñaan suñu borom bàyyi ko fi may ko fanul gudd lool wa ànd ak bu wér di ko lim yéen a ci liggéey l'islam lépp mottali ko ci barke Sëñ Tuubaa di ko ñaanal Serigne Cheikh jëmm mi xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baay Mouridina di ñaan suñu borom bàyyi ko fi moom it ba naa lim naalal Cheikh Ibra naalal ko Serigne Touba murid yëpp mais am ko yaakaar ci moom yàlla na ko mottali ci barkeb Serigne Touba di ñaanal kilifa yi diine yëpp waaye di ñaanal yoon wi yëpp nag waaye di ñaanal bunti këri Cheikh Moustapha yëpp nag rawatina jawriñu kër gi di Serigne Cheikh Mbacke Madina ak mboolem ay rakkam yëpp waaye di siyaare it njabootu Cheikh Moustapha gu jigéen gi fi nekk ñu tàmbalee ko ci soxna Musli moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak soxna Maymouna moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak soxna mi Fat Seen moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak soxna maam Faati Mbacke Mariama Lo mi caatum Cheikh Mouhamadoul Moustapha ñoom ñooñu di jigéen ni Serigne Ahmadou te gunge ko ci liggéey bi ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax suñu borom bàyyi leen fi te sàmm leen te aar leen barkeb Sëñ Tuubaa di nuyu sëñ Aline Badara di nuyu it sëñ Mamoun di suñuy wëllëre di ñoo xamante yéen ci tool bi muy yoonu murit di ci liggéey bu murit yëpp rafetlu di leen ñaanal yàlla suñu borom sàmm leen te aar leen musal leen ci mépp ndox ci barkeb Sëñ Tuubaa tey nag dañoo gunge si waxtaan si wun waaye dañoo gunge si rek suñu mbokkum taalibe mii di Serigne Cheikh Diop Taïf nga xam dañoo ñëw rek ngir toog gitaay bi leen daal rek moo ma dal ñu fas yéene koo teewlu mu waxtaanal ñu ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha diggante mo Cheikh Ibra Fall waaye taxawaayu sëñ Mourou Moussa ci yoonu murid xëy na ngir couleur jotaay bi rek ngeen moo tax ngeen bàyyi nu toog si waaye loolu rek moo lu tax a jóg di leen sant nag bu baax a baax ci liggéey bi cant goo xamante ma nga bàyyi ko ci Serigne Ahmadou ak Daaru Xuddus gépp wax dëgg yàlla ndax lii ngeen def
moom ngeen ko defal moom sëñ Ahmadou te xam na ko yi ne te yëg na ko ndax lu waaye laal ci Cheikh Moustapha rek luy taaral ab liggéeyam rek waxtu wii moom nga ko defal ndax lépp sëñ Modou Moustapha moom la war kon nag te xam na ko bu baax a baax te yëg na ko te mi ngi ànd ak yéen jotaay bi di ko topp di leen sant bu baax a baax di leen gërëm di sant it borom kër gi sëriñ Aliou Thioune moom it di suñu wëllëre xamante nañ bu baax a baax a baax di suñu wëllëre ak wëllëre yi ne ci daara ji yëpp nag ñu leen nuyu baax di leen siyaare kon naa kon ñu maasa teewlu rek jërëjëf di ko jaajëfal bu baax a baax jërëjëf Cheikh Mouhamadou Moustapha Ndiaye alkarim di la ziar bu baax a baax di fàttali mbokk yi nii jotaay bi ndeysaan lu bëri sababoo na si jëmmam ca maanaam yemul foofu boole seeg ay xéewalam ak léppam ndax gis ngeen jotaay bi li ko couleur nii yëpp ndeysaan moo ko ànd ak ñun lépp si ndigalu sëriñ bi kon di ko santaat bu baax a baax ak mbokk yu baax yi mandal xam naa dina si ñëw incha allah ci kanam di ziar bu baax a baax sëñ Mouhamed Fall nag sunu rek borom Xasaayid TV di ko ziar ak mboolem mbokk yi féete foofee kon sëñ Cheikh Diop ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la wax salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seetaan télévision Lamp Fall fu ñu mën a nekk ci biir réew mi bitim réew ñoo ngi leen di ziyaara di leen jox kenn ku ne wàcc waaye ba yellu ci moom di sof suñu nuyoo nag fii ngeen ko tàmbalee rek ñaanal sëriñ Mouhamadul Muntaxa sëñ Ahmadul Mokhtar sëñ Cheikh Mbacke Madina jawrini Daarul Quddus ak itam jawrini Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaïndé Fatma sëñ Abdourahmane ak Serigne Moustapha Mbacke muy xalifa Serigne Mbacke Soxna Lo di leen ñaanal yàlla suñu borom yàggal leen te wéral leen ba seen yéene ci liggéeyal seen maam Xaadimu Rasuul ñu def ci lu ko ba jot ànd ko moom taalibe yëpp di ñaanal sëñ Cheikh jëmm ak mbooleen Cheikh yi bunti këri Serigne Touba yëpp waaye di siyaare mbooleen xalifa généraux yi nekk ci réew mi yëpp di leen siyaare ni ngeen ko waxee sëñ Moustapha Ndiaye ziar bi moom lañ koy teg ci loxoom te gannaaw yàlla ak sunu dikk fii ci moom la sababoo di siyaare sëñ Aliou Badara Ndi waaye di la siyaare sëñ Mamour Ndaw ñu yàgg di siiwal di ba yàlla dogal tey jii ñu teew si di gàttal foofu ñëw bi bañ del si waat ci ñun ndeysaan xam naa ne kàddu gi si ni ko Cheikh Moustapha waxee rek xam naa moom dañ la koy jébbalaat rek jàmbaar ji ngay ñu fas yéene waxtaane tey di ñaan suñu borom mu téel ñu jotaay bu wér a wér muy Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke al Karim moom Cheikhul Khadim boo ñu ko doon présenté kan mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. jërëjëf Serigne Aliou Badara Ndir ci loolu nga laaj muy kan mooy Serigne Moustapha al Karim dana jafe lool ci ñu leeral mooy kan waaye ci comme ni ñu ko déggee rek waaye bu ñu leerale dañuy jëli mbindu mag ñi waaye mën nañoo indi tam waxi doomi sëñ Tuubaa ju waxoon jàngale sëñ Modou Moustapha doyoon na ci la Cheikh Abdoul Ahad waxoon rakkam ju baax ja daa waxoon ne waxtaani sëñ Moustapha di nee na doy na ci moom sëñ Modou mi Seyxul Xaadim yaral boppam ak Cheikh Abdoul Fadil sëñ Baara sëñ Basiru ak man Cheikh Abdoul Ahad mi sëñ Modou tàmbalee yaram ba ci sëñ Mourtada nee na mënoo xam mi yarub sëñ Touba ak yarub Cheikh Moustapha mu ne waaye lépp nag di sëñ Touba kon loolu doy na ci xamle sëñ Modou Moustapha waaye doyoon na ci itam ci xamle ko damay faral di wax ne ñetti laaj yi muy ñun ñi ak ñiy seetaat ñëpp bu ko ku ne laajee sa bopp te jéem koo tontu rek dañ xam dara ci kan muy sëñ Modou Moustapha ñetti laaj yooyu mooy ban bi ci njëkk mooy Cheikhul Khadim mi ànd ak tubaab yi 1895 ba ni mu dëkkaalee borooma 1927 keroog bi mu wàccee ab liggéey fekkoon ne tubaab yi mën nañoo jot ci Cheikhul Khadim ba yóbbu ko fa ñu bëggoon ndax Touba dana mel nii mu mel tey déedéet ndax fu sëñ Touba nekk dafa fay doon Touba dëgg la kon wala Touba kon nekk gi fi sëñ Touba nekkal ñaareelu laaj bi bu ñu negoon ba jamono 1990 ñu doog a xalaat fu ñuy teg jumaay Touba ji tey ndax it Touba dana mel nii mu mel loolu itam ba tey kon lu mat a laaj la ñetteelu laaj bi gannaaw sëñ Touba lu tax rakki boppam yi doomam yi seex si ñëpp àndandoo ci benn waaw di yëkkateendoo di tegandoo di fabandoo muritub Daarul Muxti amut boobu Daaru Salaam amut boobu Daaru Xuddoos amut ñëpp àndandoo ci jenn waaw loolee itam fekkoon amul ko taxawee nosee loolee gannaaw sëñ Tuubaa kon loolu itam ba tey ndax murit gi dana àgg fii mu àgg déedéet kon pëccëxoo rek mooy am kon loolu yëpp kon danañ ci sant sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom waaye léppam ba nga xam ne ku ñëwit
wéyal cër ba ak sag ba rek la waaye di sant Cheikh Moustapha bi nga xam ne moo taxawee loolu gannaawam ndax seex su bari bi Seexul Xadim toog bi mu fi nekkee am na ñooñ ba seeni waajur demee sampul woon taaw ba am na ci waaye sëñ Moustapha nag moo ñëw moom taxawal ku fi jóge mu jël taaw ba samp taalibe yi topp ci waaye loolu nag laaj naw déggin bu Cheikh Moustapha dëpp xam-xam sëñ Touba mënta ne waaye kenn ku ne ak la yàlla jagleel sëñ Touba moom nit jóg ni daay mu ne nañ xool ca njaboot ko gën a jub ñu jiital ko kon loola moom daa amoon sañ-sañ boo xam ne moom rek moo sañoon loolee kon loolu doon nañ ko ci xamle beneen xamle bi it bi sëñ Touba nelawee Cheikh Ibrahima almasah daa bokk ci mag ñi bind nag di ñu jàngal sëñ Touba ngir ñu gàttañ ne foofu bu ñu jógee cootu jël ci ñetti bay daa wax ne laqad kaana rawdul ilmi an yatahajjama wa kaada binaa'ul majdi an yatahaddama nee na xam-xam bu doon ab jardin la keroog bi sëñ Touba nelawee nee na xawoon naa dammutoo ba wow kongu mel ne mbopp waaye nee na tedd ngeen bu doon ab tabaxa bi sëñ bi demee màbb na ba xamatuñ mel ne dañ ko laaj ne ko lu tax nga wax loolu mu ne is gharubat shamsul huda wa takawwarat wa laylul hawa bin naasi aqbala muslima mu ne jantum jub bañ miinoon di sëñ Touba moo suux moo dellu ca boroom lëndëm gu ñuul kukk akuk bànneex dëgg mel si nit ñi nee na bi jamonoy lëndëm googu jamonoy jaaxlu jamonoy wàñse googu kenn xamatut foo jëm ndax sëñ Touba moom ni meloon dafa doy waar nee na bi ku ne jaaxlee nag nee na nag foofu nag la ne nag la Cheikh Moustapha ne tëll na tax mu ne ata Moustapha badrul buduri mujaddida wa fajrul huda min janibahi tabassama nee na ci jamonoy jaaxle googu ci jamonoy gëlëmte loolu nag ci la Cheikh Moustapha ne tëll doon weeru weer yi bees laan li nga xam ne moom la fi sëñ Touba bàyyi woon mu mel ne dañ koo laaj ne ko waaw kii def loolu gannaaw sëñ Touba bi ñu jaaxale mu génn ci kookoy kan gën ñoo leeralal mu ne kat kooki soo ko xamul nee na xadimil Moustapha wabnihi allazi bihi xarra aynal kulli la ma taqaddama nee na Cheikh Moustapha moom yi ngay laaj nee na mooy ki liggéeyal yonente bi sëñ Touba mi liggéeyal yonente bi Cheikh Moustapha mi ngay laaj mooy ki ko liggéeyal te nee na ci moom it la xolub murid yëpp sedd bi mu toogee ca lal ba jiite murid yi fees ko dell mat ko sëg kon loolu laay indi rek ci laaj bi ci sama sëñ Mamadou dama bëggoon ngeen may ma rek sëñ Moustapha dafa am lu mu wax lu yéeme lu ma traversé mu bëggoon ko aussi sofaat ci laaj ndax xam nga ni wax na ñett yooyu ni Cheikh Moustapha def ba yóbbu sëñ Touba ca dëkk bu sell bi di Touba waaye jumaa ji bu ñu bàyyi woon ba année 90 yi ñu ne dañ koy samp dina xaw a kéemaane lool waaye beneen bi ba fi bañ noppee gis sëriñ bi ni mu def ba takk yoon wi nan la def ba takk yoon wi ca jamono jooju maanaam fépp fees na dell te fu fees fu nekk sëriñ Touba ko fa def nan la def ba takk yoon wi jërëjëf ak kañ mi noonu te dem jërëjëf laaj bu am solo nga laaj te mat na ko ndax loolu nga laaj muy sëñ Moustapha nan la def gannaaw sëñ Touba ba takk yoonu murid ñu ne ci gannaawam te ay baayam nekk fi mat sëkk la ñu doon àndoon ak baayam ca Mbacke Kajoor du njëkk ji noonee nu Cheikh Moustapha def ba doon seenum Serigne Touba ak Cheikh yi ci cërub doom bi war a doon ci ñoom it manqué wut ak Cheikh si ñëpp nangul la ci jëkk mooy cim xel ak teraanga rek la ko defee cim xel ak teraanga ndax Cheikh Moustapha la mu njëkk a xam ba mën a takk loolu daa xam ni ko Serigne Touba bàyyi li ñuy bari car macha allah ñaari xaaj képp lañ ñii ay baayam lañu ñii ay taalibe lañ dëgg la ku bokku ci bàyyi rek ci taalibe nga bokk dëgg la loolu sëñ Fall Madior nettali na ko wax na ni sëñ Moustapha wax na ko ne ko am na jataay boo xam ne moo ko sàkk woon ci ay baayam dajale leen dem dajeek ñoom demal boppam fekk leen fañ nekk mu waxtaan ñoom ne leen yéen de yéen a àndoon ak sama wayjur di Cheikhul Khadim sama wayjur nag da doon wax ak yéen di jëf ak yéen xamal na leen loo nga xam ne ni ñun ñi wujur sax xamuñu ko xam nga loolu am xel la mu dajale taalibe yi ci jataay dajeek ñoom ne leen yéen kat ay taalibe ngeen ki ngeen doon topp di sama wayjur jox na ma ci lu leer loo nga xam ñu xam daal xam lu tax ñu war a liggéeyal sëñ Tuubaa wax lu tax ñu war a liggéeyal sëñ Tuubaa la wane wat bàyyam kon loola su ko defee moom jaanam day wàcc waaye nag mu dajale waat taalibe yi ci beneen jataay seex seeg ñëpp am nañu feesoon dell ndax sëñ bee mel noonu dëgg la kon bàyyi moom loolu rek la fa ñëw waaye taalibe dañ dajale waat gannaaw ma waxaate beneen jataay boo nga xam ne daf leen a woo bañ ñëw jataay ba nee nañ njaareem la mu ñëwal boppam waxtaan ñu ne leen man day ñett laay teg sama digganteeg yéen loolu la wax keroog taalibe yi ñett laay teg sama digganteeg yéen muy ndigal akuk maandu akuk muñ
ndigal muñ maan Cheikh Moustapha wax ne ndigal li mooy li Sëriñ Tuubaa wax ne li fi nekk jox na ma ko mu ne loolu mooy ndigal li mu ne maanu gi mooy lan soxluma alali kenn lépp lu ma soxla mën naa ko amal sama bopp li ma bokk ni ma ko séenu moo jëmmi Sëñ Tuubaa ji te fépp fu ma jëm laa ne xamal ne maa nga fay jëm te foofa laay woote muñ gi nag ku ma nangul maa ne la gël Sëñ Tuubaa ku ma nangul lu ma jéggal xam ne danga koo njëkkee waaye doo ko mujj ci ñaata at la toll booba sëñ bi ci at mi demee la rek xam naa ndax sëñ bi ci 40 ans la ko wut moom xam naa ay ñeent fukki atam ci jamono booba ndax ci 40 ans la wut sëñ bi 40 ans 41 ci jamono boobu ndax bi mu ko wutoo rek ci jamono jooja la daal di wax ak jataayo kon maanaam kon loolu li nga ciy déggee mooy kon moom la Sëriñ Tuubaa bëggoon mu ne ca jàkk sëñ Mudu ba mu jógee da caa jawale muy lan waajur ñu ko fi bàyyi mu jox leen cërub waajur ndax waajur moom ak loo kii mënoo koo yidi cërub waajur mooy lan cërub waajur mooy sëñ Modou day la taxoon mu ma nekk ñëpp lépp lu mas di bëgg a def day dem waxtaan ci ak waajuram yooyu diisoo ci ak ñoom ba am ca diggal lépp lu yotu ko séddaleen ñoom lay njëkk a génneel seenu cër te fiir ne ca loola képp ku mas a siyaar si jógee côté Daaru Muxti côté Kajoor dana la laajal boppam ci jotaay ba nii ñu toogee ndax jaar nga ci bàyyi Ceerno nga ne ko déedéet muy la jëlal addi ji nga indi fi man dellu ba ca moom nga siyaar dikk fi ak sa loxoy kese nga jógee côté Cheikh laaj ndax jaar nga ci bàyyi Cheikh Anta mbaa bàyyi ma Sàmba nga ne ko dee mën la jëlal lii nga fi indi dellu ba ca ñoom nga nuyu leen jox leen ko doog a delsi nga xam ne daal jotaay bu ko nit ma sa fekk moom sëñ Modou la muy njëkk a xalaat mooy yow ñan nga war a romb ci ay kilifaam ci wet ga nga jóge su la laajee nga ne jëwal mu def su ne jaar nga fa nag mu wane mbégte waxañu jotaay ba ne leen li kii def laa bëgg ngeen di ko doxalee noonu kon mu mel ne nag mag ñu xamee teraanga ñooñu ak ñu sëñ Tuubaa yar mu mel ne ne kat boo séqee ñoom loolee firnde ja mooy kon lépp loo nekkati danañ ci ànd yow nangul kon loolee lu am solo la beneen bi desit moo war a jiite yoon bi ñëpp topp ko mooy moom sëñ Modou Moustapha bu fekkoon ne bi sëñ Touba di dund bàyyam nekk fi ak moom sëñ Touba daa wane woon ak doyadal sëñ Modou Moustapha wala ak wóoladiku ku xam ma ngi sëñ Touba yar laa te xam na ku leen xamul ma ngi sëñ Touba yaral moom dafa leen ku leen xam ne bu sëñ bi nee wërañu wan leen gannaaw moom lam doon bañ dañ naan ñoom lam doon bañ ñun moom la ñuy bañ waaye ñaari moom kat sëñ Modou sëñ Touba nekk na fi bu jëf-jëfi sëñ Touba ci kanam sëñ bi di fekk te wëññiwu ca dara kon loolu fii la ñu tax mën a jiite yoon wi ak it waajtaay wa ko sëñ Tuubaa waajal ba mu mat sëkk ci nu ñuy jiitale nit ak ku war a jiite nit na nga war a mel ci formation bi lépp kon loolu rek laa ci doon indi ci taxawaay formation bi na mën nga ci indil dara fu ko sëñ bi yaree lu bëri loo xam def na ko ci moom dëgg la laaj nga lu mat a laaj nga formation bi ko sëñ bi yaree xam nga dafa bari ñun sa maas bi tey bu ñu waxee dañu defee ne sëñ Modou Sa comme dooyu sëñ Tuubaa la rek baytin bi fees na del waxuñu ko de fees na del ndax doomu sëñ Tuubaa ñëpp am baytin waaw na dañuy loolu kon day duggaale ci kan mooy sëñ Modou Moustapha waaw góor jërëjëf kan mooy sëñ Modou Moustapha kan mooy sëñ Modou Moustapha ji kon mi ngi feeñi jamono Darou Salaam 17 septembre 1888 le 17 septembre 1888 ci diggante soxna Aminata Lo di way juróomu jigéen Cheikhul Khadim di bàyyi moom ñëpp ko xam mook sëñ Fallu sëñ Tuubaa defal loolu lépp sëñ Touba moo ko dalal alxuraan bisu àllarba mook sëñ Thierno Mbacke mook sëñ Omar Mbacke gelongal bàyyi sëñ Thierno ak sëñ Fallu ci kër sëñ Chouaïbou bu gii bisu àllarba Daaru Rahman la ko sëñ Touba tudde woon bisu yor la bu ñetti ëllooy xoob sëñ Thierno nee na bàyyi ma ko nettali ku ne mbind la baa sin min mara bi muy dem Jolof mu yóbbaale leen di waajal tukki bi nee na it moo leen jàngal ba Yaasin mu jox leen seen bàyyi Thierno boole leen ak moom maam Thierno jox leen sëñ Abdourahmane Lo mu jàngal leen bañ mokkal ci fukki atam la bindu kaamil sëñ Abdoulaye Ndour moo dem ci tukki géej ga fekk fa Cheikh Khadim jox ko yët ko kaamil boobu ci fukki atam la bindu kaamil foofee ca yeen Jolof itam bi sëñ bi ñibbisee 1903 dañuy recevoir mu gaaw ndax jaaroon na yóbbu leen gànnaar googee sëñ Fallu moo nettali ne foofee day lu teel bi defal ab sëriñ defal nañ ko fa sëñ Touba sëñ Alaaji Ba noonu xalifa sëñ Touba yàlla na ko yàlla doon leen nettali na ko fa leen sëñ Touba doon binduloo ñetti gaay li kaamil yi sëñ Fallu sëñ Moussa sëñ Massamba sëñ Mor Rokhaya Bousso fa lañ tarbiya ne leen sëñ Touba ne na kaamil yi ma leen di binduloo bu leen fi yaakaar lu cin di dugg maanaam lu cin du togg ndoxum cin bu leen ko fi yaakaar lu ngeen dugal seen biir amu fi du ma leen ko wutil te du ngeen génn wuti ko te ci liggéey bi ngeen di sax bu leen fi yaakaar ndoxum suukar muy café gi ak attaay ji bu leen ko fi yaakaar
waaye day sëñ Omar Mbacke gelongal sëñ Thierno bàyyam nee na ko sëñ Touba day lu ne la man waaye fay la dàq loo ko defal ba la ci coono bis bu la fayee nga fàtte ko mu ne waaye keroog ba kaabili àgge nee na keroog day ba mu leen di sant neen dañoo xëy ci rabat lañ nekk la leen doon def loo moom sëñ bi bañ noddee mu ne bismillah wàññi leen ñu julli ji ñu dem jàpp ñëw mu jiite leen tisbaar ne mu ne bismillah man ngi dellu ca liggéey ba ñu dellu bañ noddaatee takku saa ma leen bismillah wàññi leen ñu julli ji waat ndax suñ waxtu sàmbaro mu daw ko caaxaan ñun yar mosuñu koo caaxaan ñu waajaat ñëw bañ noppee nee na fekk ba ñu xëy nee na am na cere jot ci këllu wen la ko joxoon jox ko sëñ Masamba ne ko yóbbul ma ko ca naaj këllu wen ca la defoon cere ji raxase ko siyemee ko ndoxum basaab te keroog sëñ bi day nee na añu tey ëllëg mi ngi ci loxo bi waaye alali adduna lii laa ci yor waaye ba liggéey ba àggee keroog mu ne leen bismillah man ngeen a xewlu ñu indi këllu wen ba cere ji na ci sëñ Moussa sëñ Fallou sëñ Massamba seen baay sëñ Roxo bu ñuy xewlu nee na bañ tibbee seen tibb bu njëkk sëñ Thierno Mbacke yàlla nga nee na bàyyam nee na ko sëñ Tuubaa dane tëll ci néeg bi ne ba xuus ne bismillah ma bokk ak yéen nee na mu daan xewlu nee na day rëdd baaraamam tedd ba raay ko ci tuñ bi ñetti yoon waaye fekk nee na ba mu leen sante dana leen liggéey bii ngeen ma liggéeyal li leen ci yàlla faye bu fekkoon ne war ngeen a tàmbalee ci yéen Jolof ci gànnaar gii di jeex man ngeen fee tàmbalee di jeex ba Makkatul Mukarrama ngeen di jeex ba àgg Makka leen Sëñ Tuubaa ba seen wey yi foq des ci suuf waxuma ngeen di am lu ni toll tuyaa bi ñu leen ci fàggul waaye gis lu ko niru amut du ngeen ko ci am Sëñ Tuubaa leen asaabul xab rek asaabul faqri tàggoo ngeen ak ñoom noppi ngeen gisee ak ñoom ñiy laaj ci bàmmeel akuk ñàkk tàggoo ngeen ak ñoom ci àddina kon loola ca gànnaar la ñu dem ci yéen Jolof foofu la leen tarbiya ba lii xew fa leen sampale kër fa leen denc li seen soxna yu jëkk fa la waa ci yéen Jolof fa la wooyee sëñ Daam Baleloo ak sëñ Mor Jàndam jox leen juróom benn téeméer képp maa ngi jégalu ci képp ci saayir sëñ Tuubaa ne ko dem leen daam Daaru Alimul Xabir su ne ngeen Abdourahmane doon waxtaan ak soxnaam sañuy wax Aminta Mbacke soxna Aminta Mbacke moom maam Thierno Ibrahima Fall ñoo bokk lépp mu ne ko doom yo guddi laa leen daan gis na ma yabalal ñett ña ca mag la ko wax nga jox leen juróom benn muy seenub can bañ demee yebal soxna Fadloo soxna Aminta Lo soxna Astuloo bañ ñëwee Jolof sëñ Tuubaa beer ne leen bis ba dellusi mu laaj leen ne leen yéen ñi nga leen daan ci guddi bi ma ñibbisee ci liggéey bi guddi laa leen gis xawma ko ci mag ana ko ci mag soxna Fadloo mu ne ko man nii mu ne nañ ko fasal Sëriñ Amar Fall Mbacke mu ne ana ko ca topp ñu ne ko soxna Aminta mu ne nañ ko fasal Mouhamadou Moustapha yi soxna Aminta Lo moomee moo am sëñ Mbacke Madina mu baax mi ak soxna Mariam bu muy taw sëñ Modou Sow mu ne ana ko ci topp ñu ne ko soxna Astuloo mi mu ne fas leen ko Mouhamadou Fadé mu am soxna Mbène Fall bañ nekkee Njaaréem mu ànd ak ñoom ci noonu ba benn bis mu woo leen sëñ Basiiru sëñ Moussa sëñ Fallu boole seen ñetti loxo yi moom Cheikh Khadim jiital loxo bu tedd ba teg ko jël loxo bu tedd ba teg ci kaw ne leen yéen ñii na ngeen booleen seen bopp àndandoo nekk benn liggéey lu tey sama yoon ngelaw sax mu dugg seen diggante est-ce que ngeen di waxtaan di gisoo di diisoo loolu lépp ca jotaay ba la bokk est-ce que waaw ci waay jële kon loolu ci formation boobee mu leen defaloon ba mu ñibbisee gànnaar moom ca la waaye lii moom ba mu koy def surla la woon ndax sëñ Basiru demul woon ca Jolof ja moom jamono boobu kon yooyu itam lu mat a bàyyi xel la ba tey itam loolu waaye nag nga ma téyel ñett yooyu xam naa da ngay continuer waaye dama bëgg buñ delluwaatee ba ñett ñooñu daa am lu ma ca traversé waaw lu ma ca traversé mooy ñoom ñett ñooñu bi ñuy mujj bi Cheikh Ibrahima mujj gi seen waxtaan ak ñoom ñu ci gannaaw sëñ bi ñu benn bis ñoom ñett ñëw nañ ci kër Cheikh Ibrahima sëñ Modou Moussa yor dafa ñëw sëñ Basiru tàkkusaan dafa jullee sëñ Fallou fanaan dafa yari guddi loolu danañ ci dikk waaye bu boobaa bu ñëwee rek buñ tàbbisee ci Cheikh Ibrahima ndax lépp te yow fi ma toog damay toog waaye dañu fàttali fi Moussa nag léeg waaw mun ta ñàkk mun ta ñàkk xam naa moom dama yaakaar ne bu du jotaay bi di jotaay fa ñàkkul ñaari kaddu yu mu si mën a tàbbal sax si kaddu yi mu dégg nii yow fi nga toll baax na bismillah waaw biñ nekkee ci loolu ba ñëw njaareem joojee nag Cheikhul Khadim bi mu ne ci waajtaay wi itam day lu am solo waaw fokk ñu ñëw maanaam nañ ceyeen googu yi nga xamante bi ne day mel ne fa la ko tarbiya waaw fa la dégg jaajëf ceyeen googu tamit bëggoon nañ nga dëggal ñu dëgg histoire bu sëñ Modou Moussa Ceyeen waaw diggal sëñ Modou Moussa Ceyeen ndax nee nga fa la samp kër maanaam waaw foofee mook sëñ Fallu ñoom fa lañ newoon sëñ bi di leen fa tarbiya ci nekkuk sëñ Touba xam nga set la fa ñëw ci 1907 fa lañ samp foofee fa lañ sampe kër fa lañ sëñ Touba sampale seen kër yu njëkk yooyu sëñ Omar Mbacke sax wax na ne ba mu noppee ci su bëgg na ko woo ne ko Omar mu ne ko Mbacke mu ne ko yëg nga li ma defal sa gars yi démb ba mu ne ko loolu defal mu ne ko dama leen a sampal kër
yow nag sama doom yi waxal koo ci bëgg muslimatu mi bokk ak Mouhamadou Moustapha wala Mariama Kunta mi bokk Mouhamadou Fadil koo ci bëgg Mouhamadou Moustapha amoon na rakk jigéen waaw waaw déggal loolu mu wax ko loolu mu ne ko nag man de moo seen wutal ma ci taalibe bi sëñ nee na nag sëñ bi mel na ko tàng ne ko sama doom yi ñoo leen lu ñu ay taalibe sëñ Omar Mbacke geloo nga ne ko man de Mbacke tuub naa ko ci lépp sëñ Ceerno doomam nettali nee na mu ne ko mat na ko de waaye xaaral ma laaj ko sama borom julli ñaar ak dox ñetti jéegu digg ne ko sama borom nee na Mariama mi bokk Mouhamadou Fadil la wax daal di ko koy jox soxna Mariama Kunta waaw waaye ci gàttal daal sëñ Moussa ak sëñ Fall daal nee nañ foofee ci Ceyeen Jolo lu taalibe di defal ab sëriñ ma defal nañ ko foofee sëñ Touba foofee la sëñ Moussa doon waxee naan itam nañ dem ca curi ba fas bu fa nit andi sëñ Touba andi naa ko bu ko gën sàq yu fa waaye andi bàyyi nañ fa it yu toll na wala yu ko ëpp xam nga loolu lu ko waraloon déedéet maanaam sëñ Modou bi sëñ bi ñëwee ci 1908 la sëñ Mbacke Kajoor wàcc liggéey sëñ Mbacke Ibrahima bi mu wàccee liggéey sëñ Tuubaa dafa yabal borom Daarul Muxti Mbacke Kajoor nag dama toog fa sàmmal ma njaboot gi borom moom ngay dégg ñaan pencum borom daaru ca Mbacke Kajoor loolu ko waral 1908 googu ci la fekk sëñ Modou Moustapha toll ci ñaar fukki atam ci la ko sëñ Tuubaa wooyee ne ko Mouhamadou Moustapha mu ne ko Mbacke mu ne ko bis na ko tey di sa baay Ceerno yor téere yaa yor 1908 la ko sëñ Tuubaa wax ne ko Mouhamadou Moustapha bis na ko tey li sa baay Ceerno yoroon ci kër gi yaa ko yor wit googu la tàmbali woon la tàmbali yor kër gi dox diggante sëñ Tuubaa ak taalibe yi dox diggante sëñ bi ak tubaab yi dox diggante sëñ bi ak waa kër gi nga xam ne loolu kon du gannaaw sëñ bi rek déedéet wit la tàmbali lépp ci nekku wit la tàmbali wit googu nag la mu sago ci boppam atalutul dara mais formation boobu dafa jaar foofu la tàmbali parce que ñu bëri dañuy waxtaane gannaaw sëñ bi rek foofu la tàmbali waaw xam nga sëñ Modou Moustapha li mu wax dafa yéeme maanaam ci synthèse bi danañ ñëwaat ci loolu waaye ki muy waxtaan daal moo yoon wi léegi bi ñu nekkee foofu sëñ bi da kaa teel a responsabilisé waaw sëñ bi moo teel a responsabilisé boobu ñaar fukki at la 1888 la gën a àdduna 1908 la am ñaar fukki at déggal loolu ci la ko sëñ Tuubaa ne ko yoon waangoo 8 la ko wax ne ko yoon waangoo ne ko li sa baay Ceerno yoroon ndax ku ne xam na ne borom daaru nag waaw kooku bu yoonu Mouride doonoon deuxième borom daaru yi deuxième waaw waaye nag yoon yi moom première la amul deuxième bi ñu ñëwee njaareem itam ñu nekk mu nekk fa ak moom que sëñ Moustapha Mouhamed Guégoul donc ñaan bu baax ni mu doon ci tàmbali bi moom it yéenam ci liggéeyal maamam sëñ Touba foofu moo doon ko sëñ Modou Moustapha ma ngoog waaw kay waaye wax nañ ne foofee ay ba yàgg na sëñ Touba woo ko mook sëñ Fallou ne leen dem leen Touba su ngeen demee ngeen nat nangami siifo ngeen wut fa ay dëkk bu suma jumaa ja àggee ngeen di julli si ci la sëñ Fallou sant si la Cheikh Moustapha sanc Tindóodi Xusnul Mahab sëñ Fallou sanc Ndindi sëñ Masamba sanc Daaru Kañ sëñ Masamba sanc Daaru Kañ ya sanc Daaru Alimul Xabir ci sanc Daaru Alimul Xabir ba sëñ Maxtaar Bay Keere mu sanc Keere yooyu yëpp dëkk yooyu yëpp ngir waajal Touba nga xam ne kon sëñ bi 14 la waxoon ne sama jumaa ja dana noppi 14 la sëñ Tuubaa waxoon ne sama jumaa ja bu noppee ngeen def jóge di julli si Touba 14 la sëñ Tuubaa fondation mais boobu dara xewagul 63 lañ ko ubbi nga xam ne moom li mu doon gis dafa sori Cheikh Moustapha itam ci njaareem jooju sëñ Thierno Ba gelongal moo na ko nettali nee na sëñ Modou wut na addiyee joo nga xam ne ci nekkuk sëñ bi addiyee ji junni la mu daal di woo sëñ Hamsatu Jaxate sëñ Hamsatu Jaxate sëñ Thierno Mbacke ne dama ko rom nee na mu ne ma baatinu Cheikh Moustapha xam nga ci benn maa ñaar nee na ma ne ko Cheikh Moustapha ñu ne amul baatin nee na may am lu ma bëgg a xam est-ce que sëñ Thierno nee na may daam lu ma bëgg a xam nee na sëñ Hamsatu ne ko laa ilaha illallah jotaay bi mu toogee ku mul baatin da koo mën a tool nee na ko naa la ci nettali benn boo xam ne man mii la doxale woon diggante loola mu ne ko daa wut lu addiyee junni wut loo ma sa wut caakus xaalis nee na ñëw mu wàññu la ma wàññu ko muy junni mu ne ma def ko ci da ko nee na sëñ Moussa ne ko wëral ma keesi njëriñ yi foo fekk ku baax ki nga joxal ma ko saaku bi addiya xaalis bi sëñ Moussa ne ko nag da nga ne ko nag sa taalibe bi bu tudd Mouhamadou rek ne ko bul ca Moustapha bul ca Mbacke ne ko moo yor addiyaam sukk ci sa buntu bee bëgg na nga defal ko ngërëmal yàlla tay te bu ko jaarale ci kenn est-ce que loolu ko sëñ Moussa wax ci addiya ji sëñ Thierno nee na sëñ Amsat nee na ko bi ñu ñëwee ci buntu kër bu mag bi la sëñ Modou Moustapha sukk nee na mu bi ñaari kees ñetteem fekk sëñ Moustapha muy bind sëñ Touba muy bind nee na ma yëglu mu ne ma kooku mu ne ma ne ko nee na mu ne ma Hamsatu ma ne ko mu ne ma bismillah lu doon say tànk nee na ko si tal bi dudd Mouhamadou moo yónnee aw mburóom sax la wax sukk ci sa buntu bee di sàkku nag defal ko ngërëmal yàlla tey nee na sëñ Touba ne tekk ba yàgg mu ne ko waxula aw sant mbaa leneen nee na ma ne ko Mouhamadou rek la wax mu ne ko waxula it fu mu bàyyi ko nee na ma ne ko déedéet nee na mu ne ma ana mburu mi ne ma ko mu ne ma seet ko sëñ Sut nee na ma ne ko tegg mu ne ma kon xayma ko nee na ma ne ko soteti koñ neen sëñ Touba wéelaat am mbindum xasidaam
ne waa gi nee na ma ne ko Mbacke di junni la nee na mu ne ma alfu nee na ma ne ko waaw Mbacke nee na mu daal di xëcc ci xaalis ba tuuti samp ci catul xalima ga jël noppam bu tedd ba këpp ko ci taatu xalima ga di déglu xaalis bi moom sëñ Tuubaa nee na ba yàgg mu ne ko ndax yàlla daal ndax yàlla daal ndax yàlla daal ne ko Hamsatu solaatal lii ci saako bi yóbbul ma ko ci kees sàngam bàyyil ma fi lii ma doon dégloo soo ma fi jiitoo nekk ma su ma ñëwee tontu la soo ma la fi jiitoo nekk la soo ñëwee ma tontu sëñ Hamsatu nee na ma dem yóbbu ko fa ma wax del si fekkum dinaa mu ne Hamsatu damaa la jiitu ma ne ko waaw Mbàkke mu ne ma Hamsatu xam nga tax ma leen ndax yàlla nee na ma ne ko soo ma ci dimbalee ma jël nee na mu ne ko kooki la yónni ci man diirub at yi ma am ca liggéeyub géej ga amul jant bu sama borom xëy fenkal jant ba mu sotti fekkuma ca liggéeyub géej ga waaye bu ñëwee de la gën a yéem Hamsatu danaan bàyyi ma awla ci sa liggéey bi def nga ci man lu ma ko mate def nga ci man lu ma ko xame waaye dama naan ko day waaye Hamsatu dama naan ko neel mott dellu fa nga jóge woon ndax fa ma la taaj la fa tax ma taaj la waaye Hamsatu sant naa yàlla de borom addiye ji de sama liggéey kenn mënu tere moo ma koy àggalee sama bëgg kenn mënu tere ma koy waaye mënu kenn mënu koo tere am ak bëgg ku toll ni Sëñ Tuubaa bu ne sama bëgg moom koy àggale waaye kenn mënu ko tere ak bëggam loolu moo dal sëñ mënu sama ba ci bëggam gi kon bu ñëwee ñu indi dugg ci wala ñu weel ko nam ko indee Touba moom kay ni ko indee Touba nañ ko indee Touba ok wàccaay waay yooyu ak fu ko fekk loolu nag jiital ci siyaara ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax guddi yi loolu lay dundali ca njaareem guddi yi Sëñ Tuubaa yu mujj yi moo ko yóbbu njaareem moom lay dundali ndax mooy Sëñ Tuubaa tey ci kaw suuf bu demee ca kër ga nag ñu fàttali ko waat ay bi Sëñ Tuubaa yu mujj ci njaareem ba su guddig màggal gi jotee màggal gi nuy waajal da koy financé ànd ak Sëñ Ahmadou ci biir kër Sëñ Tuubaa bi loolu mat a sant Sëñ Mountakha la alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf loolu yi Sëñ Moustapha Ndiaye leeral lu wér la juróom-ñeenti fan yi bu ko màggal gi desee day dem njaareem gi nemmi ko ci tànki maam nam waajoon ba ñu indi ko Touba da caati ne doon tematuma ko te moo fi toogee ab jotaay xool li muy jàngal ngir royee ko ci te bis ba itam dana woo ñun ña fa nekk Touba di dundal bis bi bokk ci commission yeeg daayira yi xam nañ ñun li Sëñ Moustapha jox lu wér la day ànd ak xisbu yeeg woo leen ñu koy jàngal mu ànd ñoom dundal guddi gi toog di ko dundal ba ca fajar gi 4 heures du matin mu dem ca jumaa ja buñ jullee mu ñaanal mbooloo loolu it danañ ci ñëw ci kanam buñ duggee ci màggal gi ca mujj Sëñ Tuubaa nag maanaam ci mujjam histoire ba nag bari na waaye damaa jukki ca waxtaan wa leen ca wàccaay wa rek wax nañ ba mu leen woo aay yam waxoon ak tomb yam tomboon yooyu yëpp am nañ ko waaye ngir temps bi waaye Sëñ Tuubaa dafa woo Sëñ Ahmadou Tassir Sougou doomi Sëñ Jéeri wax daan la ba mu ñëw mu ne ko demal wool ma Sëriñ Masamba ba mu demee woo ko mu ñëw mu ne ko toogal fii Sëñ Tuubaa ne Sëñ Masamba toogal fii lépp lu waay du joxeeti te mu jëm si ci man na la ko jox daal ne Sëñ Tafris demal wool ma Moussa Jama Silla Sëñ Moussa Jama Silla doomi Sëriñ Adama Guèye la mu dem wooyu ko mu ñëw mu ne ko wutal ma gaal te teg ko ca pencum njaareem ku ñëw te Masamba doyu la te gaal gi doy la nga jox nga dugal ko ci gaal gi loolu la Sëñ Tuubaa mu ne ko Sëñ Tuubaa teg ci ne fa maa baqiya fil arsaax fa maa li gayrina li des ci wërsëg yi ñeel na keneen ku dul nun Ahmadu mi li des ci wërsëg yi ñeel na keneen ku dul nun mu ne ko demal wool ma Afiya mu dem woo Sëñ Afiya Mbacke mu dikk mu ne ko Afiya seen jàkkaangoo mu ne ko demal wool ma Sëriñ ma jëmbu Silla mu dem woo Sëñ ma jëmbu Silla mu ñëw mu ne ko da ngeen daan wax ne da ngeen a bëgg ca mbodaay fu ngeen ma bàyyal ab tool muy toolu àllarba mu ne ko mu ne ko seenu kaamil la ko kon war na ko ne kaamil bu mu booy mooy tool àllarba bi ci Sëñ ma jëmbu Silla moo jiite daaree kaamil mu daal di leen wax moom Seex Xaadim ne mbooloo mooy so ci kenn sama jëmbu ji la yem sama gannaaw dootam mbooloo mi soo ci kenn sama jëmbu ji la yem moo tax bi sëñ bi demee la kenn ku ne dem fenn jëmbu mu ne ko Tassir Sougou de xanaa jaaxle nga mu ne ko waaw Mbacke Sëñ Tuubaa ne ko sama kër gii de li fi nekk moo kaasub sàngara yem ci man ndax moom lépp sañatoo cee jëfandikoo dara wax na fa keroog ak Sëñ Mat Jigal sama maama ma ngoog sa maam loolu moom xam ne ma ko doon mooy jur Sëñ Mahmoud Jigal ma woon ci tànn maa ngi siyaar ba maam Cheikh Jigal mi nekk fii ak xalifaam ak i magam Sëñ Mat Jigal keroog la tax Sëñ Tuubaa moom daa wax si Xaadim ne ko man de sama yaram wi li ciy sóor moom jaaxal na ndax tàngoor wi ci ne ci biir lay jóge Sëñ Tuubaa jël loxob Sëñ Mat Jigal du ko ci dënn mu teew ne ko làmbal fii Sëñ Mat Jigal làmb Sëñ Tuubaa ne ko lii sóor fii mooy sóor foofii ñetti weer la ko Sëñ Tuubaa jiitoo barsàq la ko rawee mooy cheikh fi njëkk a jógee fii gannaaw bi Sëñ Tuubaa nelawee fekki ko barsàq ndax bu yàggoon faatu yombul woon ni mu baree tey melu ne woon keroog gaaw boobu nee nañu ba mu fatoo moom Cheikhul Khadim waxtaan ak mag ñi ci lii may wax dimanche di julli sul benn waxtu Sëñ Matar Sylla rek ki Sëñ Madiba Sylla maa ngi siyaare sëñ Mahmoud dan Sylla xalifaam moo ko daan taalal lamp bi guddi jotee waaye gaaw boobu ba mu ñëwee bëgg koo taal Sëñ Tuubaa dana ko ana kooku mu ne ko mën a Matar Sylla
sëñ bi ne ko tey demal ba ñu soxla ko soxlawuñu ko lampe photophore sëñ ma tàddal ñi bi teelut lampe ba nee na ba mu xëyee ba mu naaj nee na ma delsi kalaa yoona ba mu neex ma ba xam sëriñ bi dana ko sant dara am déet waaye déggul dara gisuti sëriñ bi te kër gi bëkk néeg ma dañ daan fanaani seeni kër bëkk néeg yi doon ay tuut tànk rek ñoo fa daan fanaan ku mel ne sëñ Cheikh Fattako Diop ak sëñ Cheikh Al Khattaba ak sëñ Ibnu Amar sëñ Ibnu Amar it keroog daa jóge ca daara ja root si woon waaye ca teen ba waaye ne ñun daa tax waññu ko fa mu jaaroon sëñ Tuubaa jaar na fa ba dëgg ca tànkam yi dugg ca néeg bi loolu ban bis la woon loola gaaw la woon gaaw la woon fukki fan ak juróom ci sam xarit gaaw waaw wala fukki fan ak juróom benn waaw ca tam xarit wa gaaw bi wala altine bi la loola waaw ca gaaw ba la ndax ba mu fatoo dimanche dañ ne génnaatut waaw altine ja it la mujj a gisee maanaam altine ba mu fatoo gisaatu bi nañ ko indee Touba waaye nag kon kañ lañ ko mujj a gis sëñ bi am na ñoo xam ne dimanche lañ ko mujj a gis dimanche yi moom lañ ko mujj a gis waaw damaa yaakaar ne nag sa Ibnu bi mu leeral sëñ Modou da ko wax ne ko gis naa ko ci jaar na man génn dugg naa ci kër gi fi ma teg sama tànk sëñ bi jaar booba jamono yi bay baxaw la foofu ñu toll ci nawet la woon sëñ bi romb fi mu tegoon tànkam sëñ bi tegaat fa tànkam nga xam sëñ tànkub sëñ Tuubaa tege na ci kaw tànkam loolu altine ji la ci yoor loolu moo dëggal ci ne sëñ bi altine ci yoor te moom bindal na boppam loolu it nag sëñ Tuubaa bind na ci xasida bi mu jeexal xasida gi ne ki doon bind xasida gii ginnaaw bi mu jullee yoor altine ba ci la dellu ci boromam macha allah kon bi mu dëggee ci tànk sa Ibnu Amar yi ak noonu nga ko leerale dugg ca beneen néeg bi kon gis nga maam Cheikh mbiram day dugg sëñ Tuubaa néeg boobee mu dugg ba wàccee cëb liggéey néeg boobee maam Cheikh Ibrahima Fall la ko takk loo néeg boobee benn bagage nekku ca woon genn basang ak romb bu jaana fa nekkoon xam ne sëriñ bi da ko fa daan sëpp saa yu soxlaa dugg ci néeg ba dem dugg fa su defee la muy def ba noppi génn sëñ Tuubaa nee na néeg boobee la tax ma takk loon ko maam Cheikh Ibrahima sëñ Tuubaa nee na sunu borom yàlla sunu borom moo ne ko soo demee ba ab coono dikkal la sama digg ak yow ba nga war a tëdd noppalu demal ci liggéey bi Ibra Fall liggéey nga noppaloo ci Allahu akbar loolu moo taxoon mu fa laa dem di noppalu jërëjëf léeg-léeg waaye ca néeg boobee la wàcceb liggéey tey ca fan yooyu la yónni Abdoulaye Xaar ne ko demal ne Cheikh Ibrahima Fall moom sëñ Tuubaa ne ko nañoo defal ma fi ca néeg booy ma ko liggéey la woon ca néeg bi na fa defal ab bunt booy bu noppee na ko takk bu fa kenn di jaare ndekete woo buy dem Touba moom foofu lañ koy jaarale Abdoulaye Xaar doomi Lat Joor moom doomi Lat Joor kon bis boobu mu ñibbisee Touba nag mooy bis bi ko gënal ci ay bisam ndax mooy bis wax ne ay noonam dañ koo jàpp di ko def la gën a sew sëriñ bi def la gën a bon waxtu wu ne ñuy ñëw ci kër gi duñu tàggoo di ko def lu ne njaboot bi di ko gis mu naqar leen ci seen xol te mënuñ ci dara kon bis ba loolee jeexee bisu noflaay la ci moom te moo ko ci xasidak si di wane ma faraxatan min kulli charrin wa karbin daaxa yàlla kon ñaan googu am na ak mooy rahmaan li mu joxe allahuma ijal xayra allahuma inni asaluka an tajala xayra ayaami yow ma alxaar wa xayra amali xawaatimahu yow yàlla maa ngi lay ñaan su gën samay bis muy bis bi nga xam ne ci laay daje yow nga may fay ak bis bi samay jëf mate te ci bis bii nag ci la jëfi sëñ Tuubaa mate te fekkoon na sëñ Tuubaa it ñaan boroomam bindu bayit ne akramani rabbi bilaa xuruuji gis nii min watani nafi ahlil mudun yàlla teral na man Sayxul Xadiim sama jëmm su ma wàcceeb liggéey mu des ci réew mi di Sénégal di surtout ma génn du ma yóbbu feneen ngir jariñ yeneen i réew te feneen bu ñu ko yóbboon réew yooyu ñooy jariñ bayit bi mu bindoon tax na nag Cheikh Moustapha moom ak li ko sëñ Tuubaa dénkoon nag mu bàyyi woon ko xel nan la ko yëgee waaw sëñ Moustapha waaw demuk sëñ bi wax na ni mu ko yëgee Tuubaa Kayal la ko fekk waxtu suba muy xel li ndekk li waxtaan ba yàgg mu ne tekk waxatut daal di génn ca gannaaw daal di woo sëñ Mor Jàndam Jóob mi jur maam soxna Loo Jóob mi yaay sëñ Mbacke soxna Loo mu ñëw mu ne ko Mor de man damaa jaaxle mu ne ko Mbacke yow boo jaaxlee ñun nu ñuy def mu ne ko waxtaan ni ba yàgg ma ne tekk day daal loo xam ne lu mu wax ak man dëgg la te loolu de nee na soo amee ñeen fukki at dootu am kilifa te sëñ baa ngi fi te sama ñeen fukki at day ay bis rek la tegal juróom-ñaari fan la ko Cheikh Moustapha moo ci tegoon mu daal di duggaan ñaanal leen ni leen damaa am yitte danaa fi ñëwaat ci fan yi daal dugg ci oto ba oto Cheikh Moustapha ak Citroën bu gàtt la daan war lay wax safoor ba it di ko dawalal bi nu ñëwee jaar na loolu xam nga ban bis la woon loola déedéet wala sox yàlla sama xel moom xaay na bis waaye nag amoon nañ ko histoire waaye nag comme teewlootuma ko dama cee bañ a jóg waaw waaye mu daal di ñëw daal di fay jóge ñëw jaar na Kellel Jóob dëkk Amadou ma xoré ji njëkk maam jaar fa ba mu ne mu laaj ko ñu ne ko daa dem tool ñu ne ko ndax ñu woyu ko sëñ moon na leen jëru ko bind ab bataaxel bàyyi fa
daal di ñëw Touba Daaru Xuddoos bi mu ñëwee am na ko sant Ndiaye damaa xamatul bàyyi sëñ Ndiaye xaalim la waaye wax na ne bi sëñ Moussa di jaar di dugg bayti nee na maa ngi ko gis ak baxay ak marakis yu mbokk mu nee na moom la sol génnaat daal di wuti nag ñaaxee bàyyi sëñ Ndiaye kaala waaw xam naa mën naa doon ñëw ci bàyyi sëñ Ndiaye bi mu ñëwee baag si nag dugg foofu bi mu ñëwee ñaaxeen sëñ Modou Makhtar Sylla sëñ Modou Makhtar Sylla ñii fi mujjoon doonoon xalifaam nett nañu ko moom it nee na keroog sëñ Moussa sax daa wax ne na ñëpp fanaan ci pénc ma nee na keroog fa lañ fanaan lu waaye xam ci tur yàlla lu baax Cheikh Moussa ne nañ ko def waaye ne mi nga ak si ñaaxeen xool na moom ca Touba Kayel ja waxaa naa mu ci oto bi ne ko farlu te def sa yitte te wuti njaay dem dimanche ci guddi la fanaan foofu nee na ci altine jën nag mu xëy wax sëñ Mat Sylla ne ko damay dem waaye sëñ Modou Makhtar Sylla loolu ñëw nga ne kon dimanche la woon waaw dimanche la waaw sëñ Modou Makhtar nee na dimanche joojee bàyyam sëñ Mat Sylla nee na ko keroog day maa ngi boofu ci bunt bi waaye nee na day bi guddi gi sore rek nee na sëñ Modou dégg naa mu ne déri der bi di kàbbar ba fajar jot waaye moo joxe ndigal lu waaye xam ci lu baax te man ko ci turu yàlla na dem ci penc ma fanaane ko waaw ci ñaaxeen ñu fanaane ko ba mu xëyee dem la jaar gaawaan ci maam Cheikh Anta maam Cheikh Anta ne sama taaw bu baax baa ngi kon xam naa ngan ma daan dik tey jii la ko yàlla dogal sëñ bu ne ko amoon naa yéene yendu de waaye dama am yitte di ko dox loolu talaata ji la waaw ca talaata ji la moom loolu sëñ Modou Moustapha maam Cheikh Anta jox ko fa ak baa addiya bi muy agsi nag njaareem wax nañ ne tisbaar takkusaan jotagul mu dal ci këru boppam koo gii foofee nag fa la ko sëñ bi fekk sëñ Mad Lamine Diop ne ko sëñ war nga koo nemmi ko ndax fan yëpp dégguñu ko bu bàyyi ba gannaaw timis mu daal di ñëw ànd ak ñii daal di dugg ba gis fi sëriñ bi nekk fekkee ko ca melokaan mu xam ne la yàlla suñu borom diggee woon ñëw na mu fas yéene defen la ko sëñ Touba digaloon muy ndigal la jàpp nga ñaan la àndal bi muy ñëw waaw bi muy ñëw day ànd naa ko sëñ Matar Sylla sëñ Cheikh Khary Dieng ak sëñ Cheikh Khary Dieng waaw sëñ Mad Lamine Diop Dagana andi gi Touba waaw maanaam bi muy ñëw di fekk sëñ kër gi waaw kër foofu yi kër sëñ Mbacke Soxna Lo gi nekk gànnaaru kër gi waaw di ñëw ci sëñ bi Touba waaw dëgg la foofu moom sëñ Cheikh Khary Ndiaye Cheikh Amadou Bachir la àndal ak sëñ Mad Lamine Diop Dagana ak sëñ Matar Sylla bi mu ñëwee mu laaj kees nga ne mu jógee ñu ne ko keesu sëñ Cheikh fa tàkku ca la ko laajee caay bi yëpp daal di woo bi mu ñëwee ba xam ne sëñ bi wàcc na liggéey nag ci la wooyee nag sëñ Balla Coro yónni ko ci commandant bi ne woon Njaaréem mu tudd Edmond Pal ñu wooyi ko mu ñëw wax nañ ne bi ñuy ñëw fu ñu doxee 8 mètres dañoo wàcce ñaari soldat xam nga mag ñi bu njëkk ñi mun tubaab xam naa sax nga baal ma foofu ngir bala nga koy romb rek sëñ Modou bi mu génne ci néeg bi rek dafa sàllalu sëñ Bassirou dana ana Bassirou ndax mi ngi fi ñu ne ko waaw mi ngi fi mu ne nañ ma ko wooli nee na bi ñu ko woowee sëñ Matar Sylla nee na bi mu egsee dafa mel ne sëñ Modou da ko wax li xew mu dëpp waat jëli max ma daan tàndax yi moo doonoon naar gànnaar bi daan noddul sëñ Tuubaa mu àndaat ak moom waaw léegi bi mu génnee nag wax mel ni dafa wax sëñ Bassirou lu xew ki la génn laaj ndax sëñ Balla Coro mi fi ñu ne ko xam naa ne ma nga këram ci la nañ ko wooli ci lay foofu la toll noonu mooy sëñ Balla Coro dëgg la ba mu ko wooyee nag foofu nga sëñ Moustapha muy la am solo mu daal di jël nag Serigne Touba teg ko ci loxo Cheikh Amadou Bachir mu jiite yoon wa indi ko Touba Serigne Bachir itam loolu waaw loolu nag wax dëgg yàlla xam naa ne boori 22 heures lay doon ma xam moom waxtu ndax sëñ bi sëñ Maodo ginnaaw timis bi mu julli timis ba noppi la leen woonu ñoom ñoo ñii àndoon ñoom ñëw ci sëñ bi mu ñëwee ci sëñ bi it sëñ Makhtar Sylla la yebal moo njëkk a ñëw yëglu sëñ bi waxul dara sëñ Maodo ne ko yow waroo dem maa war a demal sama bopp sëñ Maodo ñëw ci biir boppam bunt bi sëñ bi it néeg bi mu nekkoon noonu mu ko waxee noonu la def néegu bi ñaari bunt la bunt bi ñaari buntu jàkkaarloo kon ñi ngay def nii bunt daf fenêtre nii sëñ bi amutoon fenêtre ñaari buntu jàkkaarloo la mel ne sëñ bi daa tëjal boppam fii ci xomb bi góor yi jaaral boppam ne ca ginnaaw crochet boppam bàyyi doom bi caabi ji ci kànnaar bi sëñ Modou bi mu ñëwee moo bil boppam kànnaar bi dugg ci biir néeg bi fekk sëñ bi tëdd ci basangu romb jàmm ci la fekk sëñ Tuubaa tëdd mu xam ne suñu borom ñëw naa coobareem mu jël loxoom bu tedd bi moom sëñ Modou Moussa teg ko ci fi tolloo jëndu sëñ bi nekk gore ngi ko am fiti ngi li ko boromam digal lépp def na ko te musta def lu ko tere te ñeent fukki at la toll xool ki nga xamante ni nii fanweeri at ak ñaar la am ak tubaab bi 1895 1927 bu sëñ bi yend wala mu fanaan tubaab yi fanaanal seen pex yëpp def nañ ko sëñ bi ngir lépp fi jële te yàlla ñëw naa ko dogalam suñu borom ñëw ko dogalam te lu xalaatu dara loolu fàttali ko boromam moom sëñ Modou Moussa
kon ngor moom da ko indi ara jamono moom sëñ Moustapha ndax bi mu diñoo sëñ man ko seedal ne goro ngi comme au fite ngoo bi mu ku dégg kaddu googu war ngaa xam ne ki doon réussir mission da ko waajal da ko waajal kon jàpp na kon waxtu woowu lay doon waxtu 22 heures lañ départ Njaaréem ci teewaay nga ne Cheikh xarit mu daal di jël nag Serigne Bassirou mu daal di jël Serigne bi teg ko ci loxo Cheikh Abdoul Bachir mu jiite yoon andi ko Touba Serigne Bassirou bi muy ñëw mi ngi ànd ak sëñ Mat Lamine Diop Dagana ak sëñ Matar Sylla bëkk nekk ak sëñ Cheikh Amadou Tàndax yi ñii la àndal indi Serigne bi Touba wata ba ñu yoroon yëpp sëñ Touba marque Dalaay la oto sëñ Balla Coro sëfoor ba doon dawal wata ba tudd Duudu Siise waaye Duudu Siise taxul woon mu xam li mu yeb lu mu ndax dañ ko ne rek Serigne bi nee na ndax mën ngaa yeb ay bagage yóbbu Touba te doo taal ay lumière ba génn Njaaréem mu ne waaw te guddi mu aree wata ba mu tolloog bunt bi nii ko sëñ Moustapha waxe ñu yebal ko sëñ bi dem na ba Touba door a xam li mu yor kum Cheikh Moustapha nag daal di jël sëñ Abdoulaye Diop lew na wala sëfoor bu tudd Serigne Massamba Xumma yónni ko ci borom Daarul Mooti ne ko soo demee neel Mame Cheikh comme doon liggéeyal ma nga jëm Touba te bu mu ko jiitu waaye bi ñuy wax ko nee na Mame Cheikh nee na fa dënam ku doon togg laax war naa ñor mu ne ko ndax Njaaréem mu tajaay mu ne ko Touba la wax de mu ne ko nañ def li mu wax ndax mooy sëñ Touba waaye sëñ dama bat loolu ma it bu ma des Njaaréem am na ay tuut tànk yu nekkoon ci biir kër gi yu fekkee denc sëñ Touba bi yoo xam ne ci kër gi Touba waaw kërum Njaaréem fa lañ newoon ak sëñ Touba ku mel ne Serigne Abbas Bousso ak sëñ Cheikh Diouf rakki Serigne Mbacke Diouf ak sëñ Abdourahmane Touré doomi Serigne Aline Touré ak Serigne Cheikh Touré Mame Dieye dëkk kër sëñ Bassirou ñoom ñi ñoo dem ci naar bu lebaane loué fa benn oto ci juróom benn fukki dërëm 300 francs topp ci wate bi yeboon sëñ Touba oto boobee ku ñuy wax Assane Yettim moo ko doon dawal moo tax waxtaankat yu bari ne oto naar mu ne woon sëñ Touba waaye oto sëñ Balla Coro ci la sëñ bi dugg ci lañ ko dugal bi mu nelawee waaw marque oto naar boobu yi loué woon ngir fekkee si denc bi doonoon ay tuutànki sëñ bi oto boobee marque Talbois la moo tax ñu bari yaakaaroon ne watam naar bee ko indi Touba ma am lu ma la laaj bari ngaa jàll ndax sëñ bi biñ koy waajal di ko indi ndax ñii nga lim dong ñoo ko fekkee woon wala jëmmi commandant beeg yooyu nan la def ak dem sëñ bi moom bu ñëwee ndax mel na ne sëñ Balla Coro wooye woon na ko waaw sëñ Balla ba mu ko wooyee ba mu ñëw wax na ne bi muy ñëw par ñaari nit lañ doon teg par 8 mètres mag ñi sax wax nañ ne njaay àgg nañ ci sax am nañ dañoo teel a tëdd ne jàmm xewatul Cheikh Moustapha bu wonee leen ba mu ñëw ba ñëwee moom mu ànd moom ba jub sëñ bi ne ko sëñ baa nge ne tubaab bi ñëw na ba gis ko ba tiim ko mu ne ko def fàttaku sax boo déggee ci nettali bi day wax ne xel daa nanguwul sax ñun ne sëñ bi nekk naa fanweeri at ak ñaar tubaab bi ñu mën koo jëlee Njaaréem bi denc ko tubaab bi teguñ ko ba tax la xel nanguwul waaw waaye nag tubaab bi sax maanaam néeg bi booba dara takku fa te boobu guddi na tubaab bi sëñ moo dafa joxe néeg bi ne ko sëñ baa ngi ci néeg bi tëdd dama ko bëgg yóbbu ci këram gi tubaab denc ko ci guddi tey gi sëñ tubaab bi it xamal ko ne ko loolu de mën naa nekk waaye ci kaw samay kilifa danañ ko dégg mu ne ko sëñ Modou Moussa daal ne ko guddi tey gi mënut a mën ñàkk fanaan tubaab mu ne ko kon it bu fekkee loolu dana am faaw ñu wut docteur bu ñuul médecin dafal ko li ñu naan autopsie dafa rapport xamal ko ne kenn jëlee lu fi daal dëgg la ndeysaan ndax sax lii mu wax ne ak lii nga wax laaj bi dafa am solo ndax rek ci gàttal damaa jëlale ñu ci bëri dañ daan dégg lu na ci diggante bi waaw dañ ne sax sëñ tubaab kii leeral gi wàññiwul dara ñëw ngeen Daaru Xudoos ngeen bàyyi nga xam nañ ne foofu moom lu wér a fay bàyyi su ko defee nag ñu bëgg lu tey xam nga sax loolu nga bëgg ak li nga laaj da koo mat ndax ci gàttal rek sëñ tubaab bi mu jógee Touba ba ni mu fa sëñ Moussa indiwaate mu nelaw ñaari yoon la mas a génnewaat diir li mu nekk Njaaréem ñaari yoon lañ ko mas a ñaan ku ko mas a bëgg benn waaw ci gàttal sax rek loolu sëñ Touba nekk Njaaréem ay ati at te mel na Moussa ñeme ñëw jàpp ci loxoom yóbbu Touba kon da nga xam ne ku niwul ci loxoy caaxaan sëñ Moussa bàyyi woon na loolu ba tax na tubaab bi sax bi muy bëgg a nelaw ñëw nañ wax sëñ Moussa ni ko sa wayjur yi day def nañ ko lu ne ci saa yi ruut nañ ñu mën bàyti nit jéem nañ ko rey ba tey yi mënuñu ko waaye nag bis dana ñëw la loolu yónnente ak ñëpp dal ko wala ñu ko jiitoon bu boobaa na bëgg nañ ko jox yóbbu ko France denc ko Cheikh Moussa nee na ma ñëw toog ne ci yàlla sëñ Tuubaa ne ko Moussa naan kati saxaar yooyu ana la ñu wax nee na ma jëllale ndax ku sa waajur di dund danga leen boo jógee daa neexul mais sëñ Tuubaa wax am nga ci ndigal nee na ma ne ko da nga xam ne bu yàlla sama borom defee coobareem ci yow naa leen jox yóbbu la France denc la sëñ Tuubaa ne ko day liggéey bi day yóbbu Tuubaa rek a ci des soo ma yóbboo Tuubaa lu ngeen tàmbalee dinaa ko àggal su ma demul Tuubaa dana mel ne demoo li ma leen woon fenn liggéey bi mu liggéey dana naax saa jaam yi la tàbbi sawar daal dina ko nag Modou Moustapha mu ne ko Mbacke mu ne ko tubaab xaalis moo tax lii sëñ Moustapha Ndiaye keroog bi commandant bi ñëwee ba sëñ Mourou joxoñ ko dama ko yóbbu ci këram gële daal ne ko nag damaa bëgg nga téyel ma yii ndax taalib bu ñëwee kenn du leen mën a téye xaalis bi ndax Cheikh Moustapha dafa waxe sëñ Touba ji tubaab bi ne ko ndax wàññi nga ko Cheikh Moustapha ne ko déedéet ak na ma bàyyi sëñ Touba dawul daal xaalis bi tubaab bi jàpp sëñ Mourou ëndëkum xelam
ñu dem gouvernance di ko wàññi xaalis wax na ne sëñ Massamba ak Mame Cheikh sax gannaaw bi boole leen ca ñu nekk président yooyee ci xaalis boobee ci la ko jël nag te loxoom Cheikh Abdou Bachir des fa it ndax neen daa bëgg moom bu tubaab bi ñëwaatee di jàpp moom lay jàpp moo tax àndu ci des njëriñ nga xool sëñ Moussa mat gi ak matale waaw waaye daa mel ne foofu tamit bala muy départ njëriñ wàccaaya bu mujj waaw kan moo ko waajal waaw kan moo ko waajal ñan ñoo ko waajal sax laay wax waaw aca ñëwal foofu waaw bu dee ne wàccaay bu mujj yu ñëwee Touba ndax ma daan tàndax yu sëñ bi ko santaane woon dana bokk ci sama wàccaay yu mujj naaru gànnaar boobu ak sëñ Mat Lamin ak sëñ Cheikh Xari Jeng sëñ Mouhamadou tàndax yu moo doon joññ yaram bi waaw sëñ Cheikh Xari Jeng moo doon sotti ndox mi sëñ Mat Lamin la ko doon wëlbati dëgg la ci kaw yéeréem nañ doon sange nañ doon waajale sangam bu sell sallallahu alayhi wa sallam nga xam Abbas ak ñaari doomam yi ak Seydina Ali ñoo ko doon joñ ci kaw yéeréem Seydina Ali naan ko jënd naa la sama ndey jënd naa la sama baay yow mi nga xam kenn gënu laa teey ci jamonoy dund ak jamonoy faatu kon noonu yi keroog noonu lañ ko waajale sëñ bi ci waaye keroog bi mu egsee ni nga ko waxee noonu bi mu egsee Touba oto bi muy départ sëñ Modou Moussa da leen santoon ne leen bu ngeen demee ni ngeen lalli sàkketu gànnaar wa oto bi dugg ba ci biir kër gi nga xam oto bi dafa dugg waaye pënuy oto ba moo tax ñenn ci waa Touba ndax denc daa mujj naaje denc bi daa mujj naaje ndax sababu naaje gi mooy bi ñu tegee sëñ bi ba li ñu naan jullee ñu def ko noppi Mouhamadou tànnax dafa noonu noddu salaatu waxtu julli suba daa jot mu noddu salaatu bi mu noddee sëñ Mbacke bu salaat ne sëñ benn nu woon lu ngeen def ba waxtu julli jot ni ngeen ko bàyyi dem julli ñu bàyyi jëmmi sëñ Tuubaa ji fi mu tëdd dem julli suba ba noppi doog denc sëñ bi dëgg la looloo tax ñenn ci waa Touba gis pënuy oto bi léegi nag ñoo dugg ci foofu fekk mën nañoo xam sàppe sa ñaata nit a ca nekkoon bismillah waaw sëñ bi moom dañoo wax ne ñaar fukki nit ak juróom-ñett xam naa après suñu gannaaw boobu mooy doon laaj bu mujj bi si wet googu sax bu ko defee ñu mën a tënk jotaay bi ci li des ndax des daa du fi mu ne nii kañ daanaka waaw dañoo war a génn waaw léegi tënkal foofu rek waaw mi ngi dox ko waaw mu ngi dox bu baax kañ waaw léegi julli gi ba ci rob bi waaw léegi ñaar fukki juróom-ñett ndax lépp sax mi ngi woon fii dañu ko fekkee waaye nag comme li nga wax rek pourtant bi dëgg la kon ndax damaa bëggoon gannaaw si bi ñu dugg si màggal gi waaw baax na ci bis bii ñuy wax màggalu Daaru Xuddoos ñenn ñi di ko wax màggalu waaye guddi gi tamit fii muy toll nii daa baax ndax lii mooy màggal dëgg la léegi itam aussi li may wax nii lu am solo la ñëw borom Daaru Muti googu ni mu accès yooyu yëpp mat naa leeral ak ñenn rek tënkal ñu rek ñenn ci doomi sëñ Tuubaa yi ko fekk am na ñu fekk Tuubaa xëy na ñu fekk Tuubaa waaw sëñ Abbas moom la ñëw ni mu woy sëñ Fall sëñ maam Thierno bi mu ñëwee nag moo doon jël oto yi di yónnee sëñ Mbacke bu soñu jëli ko Gédé jëli sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Mat Lamin Gay Firdawsi ñoo ñëpp ñëw borom daaru yi bi ñu egsee ba fekk sëñ bi tëdd daa dellu ginnaaw borom daaru bi mu egsee fekk sëñ bi tëdd daa dellu ginnaaw daan ne moom kon nii la ñëwee baat boobu la jëfandikoo ndax mu sëgg sëñ bi tëdd noonu loolu la jëfandikoo daan ne kon moom nii la ñëwee la wax kon dellu ginnaaw arrière ni tiimee sëñ bi daa arrière daan ne moom kon ndakate nii la ñëwee lu yéeme nga doy na waar léegi li nga wax ni sax bañ noddee sax sëñ Mbacke bu sa wax loolu nga wax daal ne moom kat ba muy dund wax ne lépp lu def waxtu jaamu yàlla jot nañ ko bàyyi ñu daal di koy teg ba julli ba àggal loola li nga wax ni lañ ca mën a jàngi sëñ Tuubaa ni mu toll ci mag ñi su ma nee ne ci melokaan wooyu ñu mën koo teg ba def li ñuy def ba noppi te jaawarluwuñ lenn jaxasoowuñu ramjewuñu lenn dëgg liggéey suñu doon liggéey ci mag ñi keroog feeñ ca jataay boobu jaxasoo sax am na ndax loolu jaxasoo mënta ñàkk waaye jaxasoo ba daa doon loo xam mëne su ko waxtaanee ci comme li xew tey jii nii sax waaye jaxasoo am na li ma jubloo xam ni maam li xew nii tey sa maas gi nga xam ne tey buñ doon sax fopp leen jumaay Tuubaa jee rek bu julli jotee am nañu ñeme nañ ne sëñ bi laay liggéeyee sëñ mësu ko woon a ñeme mag ñi mësu ko woon a ñeme dëgg la léegi kon nañ ko Tuubaa denc nañ ko waaw léegi kon tedd ngay Tuubaa sëñ Baara borom guy mbind maa ngi si yàlla baax sëñ Moustapha moom sëñ Baara yàlla na fi yàgg te wér moo leen njabootu guy mbind gépp moom sëñ Sidi Maxtaar xasida ko dama ci jël ñetti bayit rek biñ ko indee ba denc ko nag sëñ Baara daa bind xasida ndokkeel ci suuf Tuubaa ci am gi mu am Seexul Xadiim muy xasida bushraaki yaa arda Tuubaa sëñ Baara tàmbalee daf ne ko bushraaki yaa arda Tuubaa niltil yawma ala kullal bilaadi bi hasa cheikh kulla xula yow suufu Tuubaa bis ni ki tey bépp suuf su ne ci kaw ci adduna rek yaa ko kawe yaa ko gën yaa ko raw ci wàllu ngëneel ak xéewal li la ko may nag mooy sëñ Tuubaa mii nga am ca la tege nag ne ko xaasal xadiimu najal muridina min kay bil maridi fa xaasu su la wal amala mu ne ko sëñ Tuubaa mii nga am ci sa biir ñu denc ko fi
murid yëpp mucc nañ ci fitna tey ak ëllëg te ci barke lañ ko amee moom Cheikhul Khadim ca la ko waxee itam ne ko fa mislu dayfaki lam yasfar bihi baladun maa in yuraban yabqi bihi badala sa gan gi nga ñëw suuf Tuuba seen suuf mësu kom te dootu ko amati sëñ Ba dem ba ca mujj ga nag ndekete kon Tuuba li ko sëñ Tuuba daan fàggul ak waajtaay yaay yëpp amu ko lu keroog bis bi fa sëñ Tuuba fanaane mu jeexale xas dëgg nag yow ma rujuux ila tuubaahu tayyabahu yaa un wa taa un fa kullu suli xat xasala sëñ Tuubaa ne bis bii sëñ Baar ne ne bis bii sëñ Tuubaa ñibbisee Tuubaa ci la Tuubaa baaxe ci la Tuubaa selle ci la Tuubaa amee li ñu ko doon fàggul lépp mu ne ñu yaataa fukk ak juróom-ñeent ci weeru tam xarit macha allah te sëñ raay bi sëñ Mourou Moussa ko taxee loolu du fi xaj li waaye yooyu yëpp nag kon dañ koy leb ba beneen jotaay te nga ñëw nag ci wàccaayu màggal waaw màggal gi sax bëggoon naa laataa mu si tàbbi dinañu defal ab tënk si Mame Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni digganteem ak Serigne Touba ba muy gis Serigne Touba ba ni mu ko noppee gis nga xamante ni moom dafa bokk si ndonol Serigne Touba dëgg la moom ba mu noppee dégg sangam bi si zahir nan la taxawoo digganteem ak moo sëñ Modou Moustapha Mbacke bu ñu noppee nag tëjee si màggal gi raay gi moom émission spéciale lay doon kooku moom sëñ Moustapha yaa ñu koy kiiwaatal rek incha allah bu ko defee sëñ Cheikh ñëw voilà Mame Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf Mame Cheikh moom wax nga ko ci tàmbali bi moom daa waxoon ne li ma indi jamono mooy wane sëñ Touba fa gis ko jafe ak jàppale Cheikh Moustapha fa jàppale ko jafe loola ku ne xam na ne Mame Cheikh doxee na ko waxee na ko ci digganteem ak sëñ Moustapha itam bi nga xamante ne nii Cheikhul Khadim nelaw na te loolu lu siiw la te yàgg nañ ko wax sax ci jataay bii te nga xam ne gouverneur général woote na ca njaareem ab jataay woolu Cheikh yëpp bañ ñëwee ba agsi mu ne leen bañ Cheikh si toogee ba digg bëccëg ñu bari jóg bëgg a dem wax nañ ne commandant le cercle moo taxaw tiim leen ci taax bi ne leen yéen day ku dem danaa la signal te xam ngeen gouverneur général ñu bari toogaat bi mu agsee ci gàttal da leen a daal di wax ne leen yéen kat yéen chef si man ngeen a dem ca deni su njaareem ba néeg ma fa ñoom maa ngi jégalu chef de canton yi moom man ngeen dem ci deni su njaareem ba néeg ma fi maa ngi ñëw Cheikh Seck sëñ Moussa ak sëñ Baye mu leen mën ngeen a dem ci këru njaareem bi pencum njaareem ba néeg ma fa maa ngi ñëw mu dem réunion ñee bàggal ci gàttal waaye ba mu ñëwee ñu génn benn taabal mu ne li waral jataay bi Cheikh Moussa ñoom ñëpp toog mu daal ne damaa mënatul bu ma yoon wi soxlaa di ma woo ku ne di wax ak man su ma soxlaa yoon wi ku ne ma lay woo tey damaa bëgg ngeen décider kenn jiital ko bu ma yoon soxlaa wax ak kooku mu wax ak man su ma soxlaa yoon wi wax ak kooku mu wax ak man bañ waxee loolu nag Cheikh Moustapha ne kon kon mënut a ñàkk ñu woy bàyyi Cheikh ndax moo fekkee woon cosaanal yoon ci lañ ko jëlee nag Cheikh bi jataay ba ñu wooyee Cheikh si moom ñëwut ndax bañ ko ba mu di gën a àggee ci moom daf ne ki woote man du sama kilifa tubaab bi du sama kilifa man ba may woo ki ma war a woote sëñ Moussa joxe gut ndigal man pour man ma ñëw ba mu ko woon nag la ne wujji sëñ Bamba nag jot na ndax kooku mooy sama kilifa bu ñëwee ba jub ko la dindi kaala ga ak mbaxana maag yëpp raam bak si lamb poosam jox ko ci la gouverneur général fëggee taabal jene silence laa jotuma kenn li ma bëggoon a xam li ma doon laaj xam naa ko ndax man damaa defoon ne kii ñuy jëli ñëpp toog di ko xaar bu ñëwee mooy doon chef yoon bi mu ñëwee nag ki mu defal li kii moo war a doon chef yoon ci la jóg taxaw nag ne ko nag joxal tubaab bi ne ko nag yam leen seen adduna te bàyyi ñoog seen diine te bàyyi leen suñ diine te bàyyi leen suñ diine te ngeen yem seen adduna Mame Cheikh Ibrahima Fall Mame Cheikh moo wax loolu daal ne nag ñun nag sëñ mënu saa ñu doy ku sëñ mënu saa doy nag ñëwal def nii ma def ku mu doyul na nga seet la doy te bàyyi ñëw sëñ Modou Moustapha kon loolee yu yéeme la sëñ Modou Fall Bambara Sam Fall la nekkoon maa ngi siyaar sëñ Cheikh Ndigal sëñ Cheikh Touba Sam jàngale naa Touba Sam 2016 fekk ko fa 2000 ma ngoog moo ma nettali ne ma Ségou la doxee ca Mali ñëw fi Cheikh Ibrahima ma ngoog Modou Fall Bambara moo ma wax ci gémmiñam ne ma ànd naag Cheikh Ibrahima Fall ci siyaar bi doon siyaare sëñ Touba nee na daa fekkee jataay maa ngi jégul ndax loola xëy na sax wax ju rëy la daal waaye moom lu kii ko rek waaw tënk ko rek waaw dama ko waaye nee na waaw li si mën a génn rek waaw li si mën a génn laay génn rek nee na keroog bi ñëwee bàgg si sëñ Modou Fall maa fekk jataay nee na Mame Cheikh daa jege sëñ Touba ak addiyee yëpp joxe ko sëñ Touba ne ko Ibra Fall xanaa daam loo bëgg a laaj mu ne ko waaw Mbacke su ma ko sañoon day danaa ko laaj mu ne ko bismillah lu mu doonoon Mame Cheikh ne ko man day Mbacke damaa yëg ci garabu ron gu gudd di seen ab pënd sama kanam maag yow te xawma lu pënd pënd te bu ma sañoon xam lu pënd pënd te ma defoon ne maag yow kenn rawunu kenn jiituwuñu sëñ Touba Ibra Fall mu ne ko Mbacke mu ne ko maag yow de kenn rawunu kenn di wala kuy dox suñ kanam it maa cee joxe ndigal
mu ne ko waaye Ibra Fall mu ne ko Mbacke mu ne ko pënd boobu nga seen Modou Moustapha Mbacke la ak waa këram waaye pëndub Dóoru Assane ba rek nga seen sëñ Modou Fall Bamba nee na ma keroog loolu tax nee na man ci Mame Cheikh Fall laa jébbi waaw wax dëgg la loolee keroog wax na ko waaye nee na bi mu delsee moom Mame Cheikh Fall ñibbisi daaw sëñ Modou Moustapha Fall ab taawam naan ko Moustapha ndeke dem ngeen di rey xar di ko berndeel ndeke yéen dem ngeen sëñ Moustapha Fall ab taawam lay wax loolu ndeke yéen dem ngeen waaw daal ne ko sëñ Modou Moustapha Mbacke bis bu doonee yónnante bi na nga doon Ababacar est-ce que bis bu doonee Ibra Fall bis bu doonee sëñ Bamba nga doon Ibra Fall bis bu doonee Modou Moustapha Mbacke nga doon Modou Moustapha Fall rek nee na mu jóge jotaay boobu nee na loolee wax na ko ci waaye seen diggante dafay yéen ndax borom dara muxti woote nag jotaay ca njaareem moom it bi sëñ bi nelawee ba noppi jotaay bi daa wax ne ñi sëñ bi ñu koy tuddoo ci rakk ña ca mag nañ ma nekk njaareem maa ngi ñëw ñuy tuddoo ay doom ña ca mag nañ ma nekk maa ngi ñëw mu xëyee dara mu si yor baa buy dund ñëw ànd ak Baye Yëddu Jaay keroog wax nañ ne ba mu ñëwee am na ñu ne bayti la waaye jotaay bi dañ leen njaareem la waaye am na ñoo xam ne bayti la waaye dañ leen njaareem la bi mu ñëwee daal di nuyoo daal ne ana Cheikh Anta maam Cheikh Anta ne ko maa ngi nii mu ne ana Masamba sëñ Masamba ne ko maa ngi nii sëñ maam Thierno ne leen maa ngi yéen nañu askanoo xam ne askano toppante la ku mag jiitu yàlla joxoon ñu mag joo xam ne kenn amu ko muy Cheikhul Khadim ñu topp mu teral ñu teraanga joo xam ne jenn mag mos koo teral rakkam nañ fi des maag yéen sàmm loola nañ ne dan na sëñ bi rek te bañ a geesu daal ne nag ñun day askanu maaram xëy ñu ci ak kër waxantuma la ak ab néeg te am nañ liñ bëgg lépp am nañ topp suñu mag doo nga ñu ko may daal ne gees ci jataay ba sëñ Fallu ne ko Mamadou Fadil mu ne ko Mbacke mu ne ko Mamadou Bachir mu ne ko Mbacke mu ne ko topp leen seen mag Mamadou Moustapha ndax maag Cheikh Anta ak sëñ Massamba mi kan liñ bëgg lépp am nañ topp suñu mag doo nga ñu ko may kon topp leen yéen seen mag Mamadou Moustapha mi bu seen mag melu ne sunu mag it seen mag gën bàyyi sunu mag loolu la maam ci wax tey mag ñi daal ne ko daal di wax ak daal ne ana sëñ Mandoumbe mu ne waaw astafurlah mu daal di wér sëñ Moustapha ne ko Modou Moustapha mu ne ko Mbacke mu ne ko yow itam yilife dong jurta xëccoo doonte sa xëccoo amut waaye da leen doon dégg ndax seen bàyyi mu ne ko yilife rek jurta xëccoo fexeel ba doy nit ñi rek nit ñi moom boo leen doyee foo nekk rek ñu fekk la daal ni ana sëñ Mandoumbe mu ne ko maa ngi nii mu ne ko yow da liggéey leen yoon ne képp a taxoon sëñ Tuubaa la ci yoonam bi mu ne ko dellul fa nga daan liggéey bi nga liggéey ko bu liggéey ba sottee nga dem ca kees yi kees gam la ko daan tegloo koo fekk mu toog nga jox ko xoolal bii góor ni ko jox ko kenn fam la ko daan tegloo koo fekk mu toog nga jox ko la ko wax daal ne ana Cheikh Ibra Fall Mame Cheikh Fall ne ko maa ngi nii mu ne ko yow de wane yoon képp fa taxul sëñ Bamba la ci yoonam bi yaa wane woon aw yoon nag bu njëkk waneetil aw yoon maam Cheikh ne ko lëndëm gi fi sëñ bi bàyyi moo gën a tar te ku daa gis ba gisatul moo gën a mat aw yoon ku mut a gis waneelitu yoon Mame Cheikh Fall lampo sam ram àgg jëb li sëñ Modou Moustapha xanaa kon lii doy man wane yoon ba lépp topp ndeysaan jërëjëf sëñ Cheikh Fall sëñ Moustapha jërëjëf xam naa fi ma bëggoon sëñ Mamour ñuy jeexalee jotaay bi mooy bis bii niñ ko waxee nga xamante ni màggalu ñu miin nañ ko si màggalu Daaru Xudoos ñii di wax ni màggalu Cheikh Moustapha maam lu waral màggal gi ak wan at lañ ko njëkk a màggal ak ban message la si sëñ Modou Moustapha Mbacke njëkk a jàllale jërëjëf ci laaj bu am solo boobu màggal gi ñii ne màggalu Daaru Xudoos waxoon nañ ko sëñ Cheikh Gaye defaat ma sama turando lu tax ñu ne màggalu sëñ Cheikh danañ laaj leen ko ña ko wax waaye taxawaayam bu rëy ak pas-pasam rek tax ñu dàkkental ko waaye dañu rek ne waaye man gi ngeen defee ne du ma ca dara bu ñëwee kenn du ma ca man kon waneen kon am murit màggal yëpp la war a fonk yëpp yi màggal yi sëñ Tuubaa màggal gi ñu koy askan màggal gii lu jëli bisu sëñ Tuubaa mu ne weneen màggal gi it mu ne màggal ngeen jàpp ne du ma ci dara su ñëwee kenn du ma ci man muy màggal gële 18 sax waaw mu ne waaye gii moom dinaa ko téye sama kenn ak na ma ko war a téye waaye gañ defee ne du ma ci dara bu ñëwee kenn du ma ca man waaye màggal gi sëñ Maxtaar Jóob Kaolack daa nettali te moom ci doom ngay sëñ Moussa yi la bokkoon nee na booba it màggal gii sëñ Moussa kenn ku fa nga nekk da nga ko daan defee muy 18 safar ndax sëñ Fallu ñu dimbali woote ko Touba waaye màggal gu njëkk gii ngay laaj nag sabab bi ñibbi si sëñ Touba la muy lii ñu doon wax sëñ Moussa am ci ndigalul sëñ Touba sëñ bi demul rek ñu daal di koy woote demul 27 ñu woote ko 28 sëñ Maxtaar Jóob Kaolack nee na bi sëñ Moussa taxawal màggal gi nee na boobu ñoom ay dongaam lañ ñu ne woon daaree jëm weli di ko takkal der war a yeeslaat ay néeg ca bayti mu woo leen ñu ñëw nee na ci weeru tam xarit ba ñëwee nee na gaaw bu fukki fan ak juróom nee na moom la woo sëñ Maxtaar Jóob Kaolack ne ko demal wool ma bàyyi ma sàmm nee na ma dem këram fekkuma ko fa ma ñëw wax ko sëñ moo ne ko nañ daa nekk ab tukki ci réew mi sëñ moo ne ko toppal ma ko foo ko fekk nga ne ko daa koo soxla sëñ Maxtaar nee na gaaw fukki fan ak juróom ci tam xarit la ma wax loolu nee na mu wër ko ñaari fan kon nee na kon fukki fan ya
ak juróom-ñaar la gis sëñ Massamba waxtu timis fekk ko Louga mu jibi def ay lawraatam bàggal mu nuyu ne ko sëñ Mor soxla nee na Mor watiir bi sëñ Maxtaar bi ko la nee na damaa dox topp ci nee na bi ñu agsi Touba fekk nañ sëñ Mouhamadou Moustapha fatu sëñ Massamba ngeen ëggul këram gi woon wetu jumaa ji fa la fanaan sëñ Maxtaar nee na néeg bi sëñ Mouhamadou Moustapha fanaan nee na ci buntu néeg bi laa sukk les ci guddi gi ndax boobu tey asamaan seet bëriwul sëñ Modou yëngoo ci yoon ubbi xool buntu jumaa ji ne ma Maxtaar Diop ñëla ci buntu jumaa ji ñu ma ne ma sëñ Massamba ñëw bi fekk nga fatu ëggul këram mu fanaan foofu mu ne ko demal wool ma ko nee na baa koy woo fekk naa fa sëñ Baara Amar ak sëñ ñoom reloo ma di ko woo sëñ Massamba mu ñëw Cheikh Moustapha seen ko mu ñëw nee na mu wàcc ci lal bi gàttandu ko nuyu ko joxoñ ko leen bëgg mu toog ci sëñ Massamba teg loxoom ci lal bi toog fi suuf sëñ Modou toog fi wetam daal di génne aw kayit ci poosam jox ko sëñ Massamba jàngum àgg téye ko ne tekk ab diir waxut sëñ Moussa ne ko xanaa xam nga woote bi de mu ne ko am Mbacke sama xel daf koo faayoon rek sëñ Moussa ne ko kayit wii de ba ko borom Touba bindee ba mu àgg yow la woon woo ma ñu bokk toog mu jox la ko nga jàng ko delloo ko mu jox ma ko mu jàng ko di ko delloo mu ne Moussa denc ko ba waxtu woo jot waxtu woo de xanaa agsi déggal loolu mu ne ko waaw mu ne ko ci at mii de xanaa la ma waxoon mu ne ko waaw mu ne ko ci weer wii mu ne ko mu ne ko sidina Muharram de xanaa ngoon la sëñ Maxtaar Diop neen kaw laaj dëkk dégg nga sidina Muharram mu ne ko dexal jiitu ba ci jumaa ja maa ngi ñëw booba jumaa ji nag àggagut waaye nee na ndeke boo fekkoon sëñ Moussa woote ne ko yaakaar sëñ Touba suba soxla naa la ci jumaa ji bi sëñ Moussa jógee ci kër bayti gi ñëw nee na ma ko ñu wax Baye Cheikh Diop mooy général lu donga yi jàppoo seen loxo yi di sikkar bu dib boobu mag ñi daan daaj ma ngi Daaru Xuddoosi ne sëñ Modou dox ci digg bi nee na fii Lamp Fall nekk tey escalier yooyu fii sëñ Moussa yéeg jaar ànd ak mbooloon nee na booba garabu looro moo fi sax nee na sëñ Modou wàcc ni ànd Baye Massamba sëñ Massamba mi ngi wéer woon fi ñu jullee tey mu seen ko ñu waaxu daje ñoon di ñaari toogu Cheikh Moussa joxoñ ko mi bëgg mu toog ci sëñ Massamba àndal ab toogam toog fi suuf Cheikh Moussa taxaw tiim ñaari yëpp ana Ibrahima Sare mu ne ko may mu ne ko taxawal ci bank bii di wax su ma waxee ana Ndari mu ne ko may mu ne ko taxawal ca bank bee di wax su ma waxee Ibrahima Sare wax waaye sëñ Maxtaar Diop nee na keroog ñeenti wet bu nekk la fay jottali bu sëñ Modou waxee la fay jottali man ëpp na fukki nit sëñ Modou Sow nag génn kayit joxe ndigalul màggal gi kon mag nañ xam ne màggalu sëñ Touba la te da koo digle woon loolu man at la woon loolu atum 1937 la 37 ndax sëñ Maxtaar Diop daa wax ne at mi sëñ Baara ñëwee ci kàddu ga ci déwén sa dëgg la 37 la nee na mu génne kayit ba moom sëñ Moussa wane ko ci ñeenti xibla yëpp demaat dugal ci poosam ne su ngeen gisee ma woote bii wane kayit bi ba ñëpp gis ko sëñ Touba ko bindoon woo Baye Massamba ñi seereloo ko lu waaye di seere da ko war a fekk sëñ moo doo wax loolu moo tax ma wolu ko mu ñëw ndaw li dugal a ko fekk Cheikh Moussa Ibrahima Sere nuyul ma bindee fi mu ne borom Tuubaa moo ne ma woon saa bu jamono bi tolloo fii na nga ma dajaleel saa mbooloo mi wax leen kon màggal gi kuy mbooloo sëñ Tuubaa ku ne war nga caale war nga koo xamit du bisu waa Daaru Xuddoos waaye nag waa Daaru Xuddoos ñoo ko taxawee bañ adressé leen waaye bisub sëñ Tuubaa lu ñëpp bokk la ñu bàyyee koog ñoom ñu yor ko mu daal di ciy teg ne nun de noo ngi si sëñ Modou Moustapha nag daal di wax ne Ibrahima Sere nuyul ma bindee fi su ngeen gisee ma woote bii borom Tuubaa moo ne moon saa bu jamono bi tolloo fii na nga ma dajaleen sa mbooloo wax leen su bis bii jege seetee fu waaye nekk ci àddina na ñoo fanaan si Touba soxla su jar bañ a fanaan si Touba yàlla ko benn soxla ci guddi gi nag Ibrahima Sere neel bindee fi borom Tuubaa moo ne moon saa bis bi dikkatee rasul rabbul alamin ak ahlu badrin ak malaikatul muxarrabina yëpp fii la ñu bokk fanaan fi Touba fu ñu bokkal fanaan seet nga wecc waaye nag jàng alxuraan ak sikar ak bernde bu waa ngay doog a set ci bàkkaar Ibrahima Sare kuy ñëw na dugg ci saxaar gi te tontu ko loolu Cheikh Moustapha maan te jox ko paas mooy tontu kon bëggul ngay ñëw di burle kon fu ñuy sette kenn waru faa taq dëgg la de est-ce que mu ne Ibrahima Sare kuy ñëw te romb ku bëggoon a ñëw amut paas la nga defoon ci sa jiba muy addi jëm waroon a jox jox ko jëmm da nga romb mu passé ko ñëw Touba soxlawuñu alal rooy lañu ramm ci guddi loolu mooy premier message su màggal sëñ Mor Diandam mi jur maam soxna Loo Jóob am na màggal goog daa demoon ko tey Kaffrine màggal ga jot ñëwut màggal si wut ba màggal jàllee mu dajeeg sëñ Modou Moustapha ci gàttal sëñ Modou laaj ko ne ko lu la tee màggal si Mor mu ne ko xanaa day gone yi xawoon a si biru fas it xawoon a tële ci mën a dellu si waat mu ne ko bu mu la dalati Cheikh Moustapha ne ko wala bu la yàlla nattootee màggal gii fu mu la fekkee ti réew mu mu la fekkee wala dëkk bu mu la fekkee ba mënoo ñëw Cheikh Moustapha ne ko fajaru màggal ga dëkk booba na nga ca xool mbedd yi jëm Touba nga toog sa tànk ci fajar gi ba foo mën a yem nga àgg suuf dékk say loxo sa borom ñaan say soxla ndax fajar màggal yàlla dana wàccee malaaka ñoo mën pas-pasu ñëw te mënuñoo ñëw dañ leen di gàttu jox leen seen wàll ci màggal kon loolu mat naa bàyyi xel moo tax sëñ Mouhamadou Mountakha mi fi nekkal sëñ Touba saa bu màggal jubee day dem mais waa ji tànk yooyu ak jéego yi ci da koy dundal ba samaan set màggal gi sëñ Moussa mujj màggal 44 dem ca 45 moom it dañ koy leb ba beneen waaye ñëpp yor na ci liggéey sëñ Cheikh Mbacke taawam bu moo ko bindoon jox ko sëñ Moussa mu waxtaane ko ak ñoom sëñ Fallu
lañ defoon président général màggal ga sëñ Cheikh bi doon jox ko Cheikh Moustapha ñu ko chronique attributive des autorités devant organiser le pèlerinage annuel de Touba ñu def président général sëñ Moustapha kuñ ca toftal sëñ Fall kuñ ca toftal sëñ Abdoulaat xaw ma sëñ Abdou borom dër bi sëñ Saliou sëñ Soxaybu ñoom ñëpp ñoo ne woon foofu ñu wut ab directeur général ki yor maanaam tribune officiel bi ñuy dalal kilifa yi muy Cheikh Amadou Bachir moom way jur sëñ Mountakha moo yoroon lépp kay dox yi fi di ko waaxu di sëñ Cheikh Gaynde Fatma très bien ñëpp ci liggéeyoon maam ñun nos kon nosin bu yéeme daal loolu su nee ne danañ ko jàllale loolee patrimoine yoon doxinu yoon wi loolee moom booba moom lañ nosoon te ba nëgë ni te ci yoon loolu la yoon wi mooy dox jërëjëf sëriñ Cheikh Diop Taïf jërëjëf sëriñ Moustapha Ndiaye Al Karim sëñ Mamour Ndaw tey moom wax dëgg yàlla waxtaan wi kéemaan la nga xamante ni loolu moom lu ñuy dellu siwaat la incha allah ndax taxawaayu Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke si ñi mu bokkal sëriñ Touba wax sax dafa ma fàttali ndeysaan sëñ Cheikh Bass moom sëñ Abdou Khadir xam nga ne gis nga liggéey bu tedd bi ñu ko dénk ci màggal gi waaye ni mu wooyee mbooleem njabootu sëñ Touba gi ñu ànd koog ñoom kenn ku ci nekk Cheikh Abdou moom soxna Bali kenn ku ne am lu yor loolu dafa may fàttali da ko wax rek sama magam sëñ Ousmane Mbacke sëñ Ousmane waaw mi coordonné mi nga xam mooy coordonnateur bu baax waaw jàmbaare lool te na nga xam ne it lii muy leeral nii sëñ Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma mu nekkoon coordinateur déggal loolu coordonné màggal gi ñu wax ni sëñ Ousmane mooy coordonné waat màggal Daaru Xudoos luy gan dëkkut yoon waaw mais yoon lu ci gan dëkkut wallaay di ziar bu baax a baax njaboot Sëriñ Tuubaa gépp waaye di ziar bu baax a baax beral nuyoo ak ziar njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke Al Karim gépp waa Daaru Xudoos ndeysaan tey xool yëpp sedd na te ñu bokk ñun ñëpp waaj màggal gi di ziar bu baax a baax sunu sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla ak mboolem njabootu sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma sëriñ Moustapha Mohamed day jàmbaar lool bokk ci keno yi nga xam ñoo téye kër gi di taxawaay bu rafet ci kër njabootu Cheikh Mamadou Moustapha gi ko ñaar bu baax nga xam ne liggéeyu maamam bi mu ci daj lu am solo waaye topp it ci ginnaaw kilifa yi fi nekk nga di sëñ Abdourahmane di siyaare njabootu Cheikh Moustapha gépp rawatina buntu këram bi la ko dalee ci sëriñ Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma sëriñ Abdourahmane mi fi nekkal Mbacke Madina sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi fi nekkal ba ca kër sëriñ Aliou sëriñ Cheikh Mbacke mu sëriñ Aliou kër sëriñ Mahmadan sëriñ Xaadi ma nga fa rek di xalifa ba ak rakkam ji Cheikh Mamadou Lamine ba ci kër sëriñ Ibrahima Absatou nga xam mooy këru Cheikh Ibrahima Fall ci kër Cheikh Moustapha waaw di sëriñ Cheikh Waalo di doomi soxna Waalo mu sëriñ Sari rek sëriñ Modou Moussa di waajuram moom sëriñ ak ba ci sëñ Cheikh Sikap mi nga xam mooy xalifa sëñ Sali ambassadeur moom Cheikh Moustapha ba ci sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Fallu moom sëñ Modou Moustapha ak sëñ Cheikh ak magam rakkam sëñ Moustapha ñi nga xam ñooy xalifa sëñ Xaadim sëñ Modou Moustapha bundi kër sëñ Modou Moustapha yëpp daal ñi nga xam ñooy xalifee ñu ngi leen di siyaare te xam ne ñoom ñëpp lii la ñu def ñoom lañ ko defal wallaay lii de kéemaan dëgg la wax dëgg yàlla Moustapha sax naa ci profité ñu xam ne bismillah màggal gi sëñ Ahmadou Sall wax na leer ñëpp gis nañ ko réseaux sociaux yi màggal gi dañ koy màggal na ko sëñ Moustapha daan màggal ndax jumaa ji bis ba bu at mu ne sëñ Ousmane moom nga tudd léegi na ko Cheikh Moustapha doon danañu ubbil barabu sëñ Touba ba ku sant bu sa toog jàngu kaamil ba mu àgg ñu wutaat ñeent ku ne toog ci koñ jàng kaamil noonu Cheikh Moustapha defoon wutaat fukk ak ñaar yoo xam ne ku ne yaa wàcc sa kaamilu bopp ñu sell Mbàkke ak Buso wutaat yeneen fukk ak ñaar muy 28 kaamil Cheikh Moustapha wàcce woon ñu jëli sëtu sëñ Massamba mu jàng xatmu ñeenti at yi moom yàlla dimbali nañu ci loolu ñu ngi koy def kilifa yi mu wax itam ci biir barab bi nag ñoo ngi si profité waale soññaay waale itam nit ñëpp ñu xam ne màggal gi kuy ñëw nañu sàmmonteeg mesure barrière loolu nañu ma ko yóbbal si xakkañ bismillah waaw gis nañ communication bi ngeen def si début bi si tàmbali bi moo am solo lool ne sëñ Ahmadou Moutar bi mu woote màggal gi yi la takk dëgg la kon bàyyi na xel kilifaan bi fi nekk di sëñ Mountakha nga xam ne sëñ Mountakha xam na bis bi fi mu toll yoonu murit moo tax bis bi mënee su ko ba ñàkk a woote ndax ni ko sëñ Ahmadou Moutar waxee ñëpp dégg nañ màggal gi mësee soo ta xalaate fomm loolu du màggal gu ñuy fomm du màggal gu ñuy bàyyi bis la bu ñuy dundal dundal yi nag dana soppi ko ci nañ ko daan dundale mooy baas yi daan def ay cérémonie xeet yi mel yooyu yëpp mënut am ngir mbas mi dogalu yàlla bu suñu borom wàcc ci kaw suuf nangu ko kon képp koo xam yaa ngi màggal si na nga bàyyi wala xel loolu ndax guddi googu lim lamboo ci ay yiw ëpp naa fanaan fa Tuuba yiw woowu ci nekk nag moo tax suñu Ahmadou Moutar waxut ne foo ay nekk na fa màggal kon nit ñi mën nañoo màggal si waaye kenn ku ne kër ga nga daal mën nga faa dundale guddi gi bañ a dajaloo maanaam loolu ñu bàyyi wala xel baax lu am solo jërëjëf waaw masque yi ak gel yi ak distance yi tey wala ñu waxante gi noonu ko suñu am lii moo wax dëgg la waaw
comme ni wax rek section yi bu ñu ñëwee kenn ku ne sa section ngay dal yéen dafa màggal bëccëg bi ak guddi gi sëñ Moussa noonu la ko daan def loolu rek la kon ñoo ngi sant ñëpp jërëjëfati jërëjëf sëñ Mamour kaddu yi ñuy tàggoo rek santaan nañ bu baax a baax ndeysaan sëñ Cheikh Diop Taïf ci te fàttali màggal gi talaata lay tombé waaw màggal gi talaata la waaye xam naa comme talaata ji xam naa turandoo Cheikh Mamadou Moustapha yi dañ caa bokk bokk yi ci ñi nga xamante ni nii liggéey di liggéey bu am solo nga xamante ni nit ku ne xam ne fi aw turandoo bi toll ñoom it ñu am ci taxawaay yu rafet yu am solo kon mooy ci dundal bëccëg gi màggal gi ak waajale ko it ay añ yoo xamante dañ koy togg kenn ku ne da ngay togg ndab bu baax si kër indil ko sëñ Ahmadou Mokhtar loolu ñuy soñu turandoo Cheikh Moustapha yëpp sëñ Moustapha Saliou moo ko jiite ak sëñ Moustapha Khadir sëñ Moussa sëñ Massamba sëñ Moussa sëñ Blat ak Moustapha yëpp yi nga xamante ni day njabootul sëñ Tuubaa bàyyi xel turandoo bi ndax ni ko sëñ Abdou Khadir ni ko sëñ Moussa sëñ Abdou Khadir di waxee nee na sëñ Abdou Khadir na ko woon sa turandoo lu ñu la wax ci moom ci ak mbaax am na lu ñu bàyyi nee na sëñ Abdou Khadir daan wax loolu sëñ Moussa yi di wax na ci suñu kanam ñu dégg ba tàyyi ne lépp gën a neex ci àdduna bokk na ci tudd yi ko sëñ Abdou Khadir tuddee sëñ Moussa waaw kon loolu te sëñ Abdou Khadir daana wax naan suñu borom bu doon koy jeexal bu fayee sëñ Cheikh Mbacke defaan ma jeexal nee na ne fi ma ko teg nag mooy cofeel gu mu am sëñ Modou Moustapha ndax suñu borom bu doon koy jeexal bu fayee kenn ku bëgg sëñ Modou Moustapha jeexal loolu na sëñ Abdou Khadir li nga xamoon fi sëñ Modou toll digganteem ak sëñ Touba ak digganteem ak yoon yi moo tax moom ndax sëñ Abdou Khadir moom yi ci tay gii sëñ bi xëyee foofu la sëñ Modou Moustapha mottali ab des suñu ci ak tarbiya foofu la nekkoon moom sëñ Abdou Khadir tay la féete woon moom sëñ Abdou Khadir am na koor boo xam ne ñu koor daa wax sëñ Modou ne ko damaa bëggoon na Touba umi fa koor sëñ Modou Moustapha dina ko lu baax de baaxee na fu ne waaye sa bàyyi ne Touba la fekk pay loolu la ko sëñ Modou Moustapha wax lu baax baaxee na fu ne waaye sëñ Touba nee na Touba la gën a sakkane man loolu noonu nii la demee kon sëñ Modou Moustapha mi doon waxtaan daal sëñ ma yoon turandoo yi kon nañu waaj bu baax turandoo yaa ngi waaj bu baax a baax ziar général bi ñuy def it bu ne ginnaaw suba la màggal alhamdulilah incha allah ñu ngi koy wàcc ci dimanche bi dafa sëñ Abdou Khadir moom mu tudd kaddu yi ñu tàggoo waaw kaddu yi tàggatoo sëñ Abdou Khadir moom mu tudd wax na ne fekke naa ci jàkkay yow ji ci Taïf ci kër sëñ Moustapha gi waxtu julli takkusaan wax ne sëñ Fall loo fa ñëw sëñ Moustapha ne ko doxal jiite julli sëñ Fall ne ko bala maa jiite daam lu ma la ciy sas Cheikh Moustapha ne ko loo ma ciy sas sëñ Fall ne ko bu ma jiitee ba noppi ku bokk julli gi yàlla sama borom jéggal ko waaw sëñ Modou Moustapha ne ko maa ci def maa la ci defal Fallu sëñ Fallu boo jiitee ba noppi képp ku bokk julli gi geneen julli gu mbokkaat yàlla sama borom jéggal sëñ Fallu moo sa nees danaan tey maay imaamu kulli murit te fekkewu naa julli googu kon suñu kàddu yu mujj ñoo ngi leen di sant bu baax di sant nag sëñ Moustapha Ndiaye wax dëgg yàlla barkaat démb lañ jotante te ñëw géeg lépp it wax dëgg yàlla moo ko jàppandal ci wet yëpp wax dëgg yàlla oto ba ñu indi ak ba ñu delloo lépp moo ko def kon loolu ñoo ngi seet waaye nag liñ bokk la mu ngi ku bëgg sëñ Moussa doon di ab tay yëngu ci lu baax yéen ñoo ngi leen di sant bu baax di sant itam sëñ Fallou Galass la ñoom waaye di sant nag sëñ Mbacke Lo Daaru Khoudoss sëñ Ahmadou Ndiaye Ngeeraan ndax ñooñu mënu ma wax ci santuma leen dëgg la sant it bokki Taïf Mbacke ga ñu jóge gépp ak ndaam ga ñu jóge noo ngi sant ñëpp Taïf ak li ko wër Gerle Sandatu Minnam Sarr Narga Danki Bayla noo ngi sant bokk yëpp daal di sant ñaanal kii di fay di leen ñaanal yéen ñi fi ngeen bëgg a yegg daal amiin yàlla nañu fa sëñ Tuubaa àggale amiin amiin barke maam Cheikh Rafal jërëjëfate ziar bu baax sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan ni nga ko waxee moom at US yëpp ndeysaan moog sëñ Cheikh Fall Taïf ñu ngi leen di ziar bu baax ak mboolem njaboot Daaru Khoudoss gi sëñ Moussa moom beral ko nuyoog ziar bu baax a baax ni ñu ko waxee ci njëlbeen bi rek ndax jotaay bi gannaaw yàlla suñu borom si moom la ko jaarale si coobareem ba lépp taxaw ba pare yamu si sëñ Mamour xam nga ne yëkkati ay xéewal ak lépp wax dëgg yàlla indi ndax nag cër gi mu am si Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim nga xam moom lay dund bu wër a wër loolu moom yaakaar naa ne ñëpp mën nañ ko seere sëñ Mamour sant bu baax a baax mbokk yi ñuy topp Daaru Khoudoss ñëpp fi ne ndeysaan ñi nga am yéene ci jotaay bi ndax gis nee naa la boobaak léegi avant ñuy tàmbali ñëpp ndeysaan ñi ngi doon woote di yëglu di beral ñu ak ziar na soxna Ndey Kare moom itam bokk ci murid yi nga xam ne dañoo nekkoon ci keppaaruk sëñ Mbacke Soxna Lo di fa liggéeyal seen Mame Cheikh Ibrahima Fall di ñaan suñu borom mu defal ko mucc ak kattan barke Mame Cheikh Ibrahima Fall waaye di ziar bu baax a baax nag njabootu sëñ Mourou Fall Mbenn ñoom itam di liggéey bu am solo ci Daaru Khoudoss moom sëñ Mourou Mbenn nag nga xamante ni bi loolu ndigal la woon loo xam ne xam ngeen ne Mame Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouride bi moo doon bàyyi woon ci liggéey boobu ngir ñu téyel ko liggéey bu tedd boobu xam nga waa léegi tamit mboolem sama sa jaar wutu fi sëñ Mourou Fall Mbenn rek yaa ngi ci ndigal loolee di ziar bu baax sëñam di Fall ci liggéey bu am solo bi nga xam ne xam ci la génn doon ko liggéeyal sëñ Abdourahmane ca Taïf waaye di ziar bu baax sëñ Cheikh Fall liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi ko téel seen Mame Cheikh Ibrahima Fall foofu itam ci Daaru Khoudoss ñaan suñu borom mu doon leen fa yàggal baax ñaan mbokk yi
di Daaru Ndiaye yëpp nag nga xam ne dañoo bokk ci Cheikh Ibrahima li may wax saa su ne ndax maam Assou Diop moom moo jaatu maam Seydou Ndiaye sëriñ Daara Assane Ndiaye ko yor sëriñ Ousmane Ndiaye ak sëriñ Ndiaye ak soxna Moussa Ndiaye ñoom ñëpp xam ngeen ne foofa njaboot gi njabootu Cheikh Ibrahima Fall lañ dañoo bokk dëkk Njare Waaxi ndax sëñ Daaru Assane la woon ak Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ mi ngay Njare ñu xam ne daanaka benn famille bi la lépp Njare Waaxi Njare Kër Saali Njare Xorondom Njare Daxaar juróom-ñaari Njare Njare yëpp rek ndeysaan di ziar baax ñoom sëñ Jaw Ndiaye ak mboolem njaboot bi nga xamante ñoo nekk Daaru Ndiaye gi yëpp ñaan suñu borom mu defal leen mucc ak wér di ziar mbokk yi ñoon topp yëpp ñu doon topp ñëpp xam naa ci kàddu yu tënk rek tuuti rek di leen sant bu baax di leen gërëm ci taxawaay yi di leen ñaanal bu baax nag di siyaare it suñu waajur woo xam dafa wàcc démb di soxna Assou Ndiaye di doomi Serigne mu Ndiaye Assane suñu waajur yoroon ko démb ci waxtu bi rek ñu ngi ci yoonu jógee Touba ñu koy ziar bu baax Touba démb suñu Cheikh mi rek démb jaar na fa di ñu ko siyaar di ñu ko jàll kon di ko ñaanal bu baax a baax a baax di leen xamal ne daal ñun daal ñu ngi Ndakaaru di fi fas yéene liggéeyal sëñ Modou Moustapha mais xam leen ne képp koo xam ne da nga am loo yëngu ci sëñ Modou Moustapha te bëgg mu tasaaroo te nga néew ca doole soo ñëwee danañ fexe ba nga am ca doole sëñ Modou Moustapha ma ñor lu ma am ci àdduna sëñ Modou Moustapha ko moom kon daal maa ngi xam ne képp koo xam ne da ngaa jug ngir liggéeyal sëñ Modou Moustapha maa ngi ni jumtukaayu sëñ Modou Moustapha la sëñ Modou Moustapha moom tey mooy moom suba su ma faatoo moom may moom bu ma suñu borom di bind sëñ Modou Moustapha taxoon te sëñ Amadou Moutar xam na loolu kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te di leen ñaanal yàlla bu jotaay bi doon suñu jotaay bi yàlla ñu ko teewaat déwén te bu déwén ñëwee it moom daal li mu si yéene nañ ko fekk rek dëgg la amiin Cheikh Mouhamadou Moustapha di la yóbbante ziar si sëriñ Mouride Mongone Cissé mi nga xamante ne ñoo defandoo lépp si wàllu école nasaraan bi ndeysaan di taalibe Cheikh bu mu ngoog koo gis-gis di sa cër ma ko di sama kër ndax fondation Al Karim bi ma taxawal nga xam ne li ma ci jublu rek mooy dimbale ku am néew doole ñun suñu dim bopp nag amul ay du fondation boo xam fondation politique la wala fondation bu wut ay partenaire amuñu loolu ñun daal ñooy dajale suñu dërëm suñu ñaar dërëm di xool fi ñu ko war a dugal ci néew doole yi def jaamu yàlla yi di fexe ba ñu am doole loolu ñu tax a jóg jërëjëf moom mooy secrétaire général bi macha allah maa ngi koy ziar bu baax maa ngi moom ñoo defandoo lépp ndeysaan di ziar bu baax a baax mbokk yi ñu doon jàppale si émission bi sëñ Bachir xam naa nag maa ngi jégglu bu baax ci waxtaan wi dugal gi ma ci dugal sama kàddu nii maa ngi jégglu damay ab waxtaankat ñu lañ indi woon ngeen waxtaan sëñ Mamoun mi moo forcé rek ba toogloo ma fii mën na ñàkk waaye lépp moom wax dëgg yàlla seen tawaay bëgg nañ si ak mbokk yu baax yi ngeen àndal ndeysaan sëñ Mouhamed sëñ Khadim Ndiaye ak sëñ Modou Diop ak sëñ Cheikh Ndiaye ñoom la ñu àndal ndeysaan ñu ngi leen di ziar bu baax sëñ Mouhamed Fall ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax moom sëñ Moussa Imam ñu ngi lay ziar bu baax a baax di ziar sëriñ Bassirou Ba moom sëñ Moussa Imam ak mboolem mbokk yi jaajëfal bu baax a baax Yankoba Dabo si wàllu caméra bi àndoon ak sëñ Bachir waaye ci réalisation bi daam Thioune di ko jaajëfal bu baax a baax mbokk yi jéggul leen nag yéex bee door bi wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin amin amin alhamdulilah alhamdulilah macha allah